ayca bonsoir amis téléspectateurs de la télévision Futur Média ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax wax nañ concept ambiance bi xam ngeen ko ambiance daan na gën a teel a commencé mais tey ambiance dafa ànd ak samedi soir ambiance dafa ànd ak li nga xam ni moom mooy concept dem baal yi xam nga bu ñu nee baal ne ambiance rek baal xale yi tàmm nañ ko donc bu ma nee xale yi am na mag ñoo xam ne dañ daan dem ay salsa ak yooyu tey ñu indi leen salsa dina am ci kanam mais xale yi tàmm nañ baale bu ñu baalee ba 4h 5h dañ daan génn jaar brioche dorée wala ñu génn jaar pâtisserie Médina wala Bantia tey loolu ñu indi même ñi toog seeni saal bu ngeen seetaanee ba mu jeex génn leen taal seen oto dem pâtisserie Médina wala ngeen dem brioche dorée wala Bantia xam nga ngeen dem Bantia lekk ca Bantia tarkal la xale yëpp ñëw nañ dugg nañ ci banlieue bi génne xale yi dugg nañ ci biir Ndakaaru génn xale yi mais dem nañ ci région yi xaw fa mos ay xale ànd ceeg ñi nga xam ni tarkal la wax naa ñoo ubbi télé bi waaye ñooy saraxu télé bi ndax ñoo koy tëj ñun xaw ma lii man nag damaa bëgg télé man maa bëgg feeñ man bëgg naa feeñ nee nañ ma est-ce que émission bi du guddee ma dee baax ñëw émission bi non bu dee dafa nar a nekk guddi ñu bàyyi ko ba samedi biir ñëw bu leen def loolu bu ma toogee suñu kër damay tëdd nelaw rek nekk ci whatsapp beeg yooyu salaamaaleykum aw gay maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay am jàmm alhamdulilah feeñ doyul feeñ doyul feeñ du doy actually man ñëw toog ak yéen because yéen ay sama famille apart from sama kër ndaxte ñun ñoo bokk ndey bokk baay ndaxte da ngay jóge sa kër ñoo bokk ak yéen ku nekk am na nooy yeewoo sa kër mais bu ñu ñëwee fii nii daanaka dañuy fàtte lépp ñu bokk ndey bokk baay lépp pour bégal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ma leen di nuyu Aba once again di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan waaye tamit di nuyu képp koo xam ne you are a Gambian foo munti nekk am say nga big good morning to you and stay tuned tey moom fii dafa nar a wàcc once again moom xam naa di nga ci mës a juum di nga mës a tiim nit naan ko once again mu yaakaar ni xam waaw once again ma ne duñ ko mës a wax ni rek mu ne ndax lu ñu suñu làqatu once again ay Anna maa ngi lay nuyu Anna comme loolu la réew mi xam once again Aba maa ngi lay fay parce que ci suba ba tey ñoo nekkoon donc c'est un plaisir encore ma retrouver leen suñu team bi team Weekend Star team ambiance rek donc nii lay demee tout au long de cette soirée nag nii lañ nar a def indi leen ay jeunes yu talentueux fii daal dafa nar a wàcc ba zéro mais Aba du yomb de. du yomb buñ paree bant du yomb parce que bu ñu gisee ñaari ndaanaan yi nga xam ne ñoom ñoo toog ñu xam ne tey soirée tey bi du yomb dañu koy def concert dañu koy def li nga xam ni moom mooy ay playback dañu koy def arbre de Noël dañu koy def lu ñu neex en tout cas xale yi dinañu prester waaye mag ñi dinañu prester artistes yi dinañu prester bu ñu paree ñëw fii toog nu waxtaan ak ñoom ñaari ndaanaan la ñu am ci plateau bi mais ay yeneen ndaanaan ñu ngi ne fee toog donc teg leen seen i kër ngeen warga wala ngeen teg seen i kër ay meew wala ngeen teg seen i kër ay tee bisaab ataay bisaab te xam ne ñu ne génn ba fajar ñu ne non kii nee na boo teg ataay bi sa kër nga ne boo nga dañ génn daan ñoo toog ataay bisaab sa kër nga ne ay kan laay njëkk a nuyu ci ñoom ñaar ji fii jaafa jëf kii mag xanaa bàyyi mu nuyu mag ji ay Yves maa ngi lay kontaane waaw Aba maa ngi lay ziar bu baax di nuyu sama ñaari jigéen ñi. di wax ni once again macha allah. once again kay waaw once again. waaw di nuyu sama rakk ji. tey nag vraiment li nga def ni dafa rëy parce que émission bi ñaari Pikinois ñoo ko ubbi. am na solo muy Maga Rak Yves Nia ak Baba. di kontaan ci concept bi nice na parce que lii vraiment li nga dajale fii nii. affaire bu rafet la. gis nga xale yi. waxuma sax xëy na xaw ma États-Unis nag ñoom ñoo ci gën a am sens ndax heure bi ñu ngi ci bëccëg. waaw vraiment dinañ ko gën a dund. ñu ngi leen di nuyu mais kontaan nañ émission bi yàlla na nekk ci émission yi dàq ci émission yi. ci bàq Seydina amiin Mohamed ñu ngi leen di nuyu surtout sama waa ji moo géet nga xam ne mu ngi def moo géet tour moo géet maa ngi lay nuyu waaw tour bi yàlla na ci yàlla def jàmm li ngay wër ci tour gi yëpp yàlla na nga ko gis moo géet yàlla na jàmmam yàgg ay ci Baba maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax waaw Aba maa ngi lay fay di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi suma si yu nice yi di nuyu banlieue bi ñu jógee di nuyu partout dans le monde xam naa tey fii dina neex di nuyu nag suma kilifa suma xarit suma lépp Cheikh Ibrahima mi toog mi nga xam ne def na ci man lu bari tey am fierté tey bokk ak moom plateau am na solo li waral ñu def concept bi Awa Gaye réew mi war nañ koo xam mooy may xale yi chance may artistes yi sax laay wax chance parce que gis nañ ni activités yi amatul noonu donc dameetul noonu ñu ngi ñaan mu dakk corona gis nañ am na beneen vague bu commencé di ñëw par nànk-nànk ñaanuñu sax yàlla mu yegg si donc ñu créé concept bi mu nice ambiance rek xale yi di ñëw donc may chance ñu xam ak ñoo xam ni kenn xamu leen nit ñi toog ci seen i kër tamit ñoom dundal seen xol dundal seen i bët donc loolu moo waral concept ambiance rek bi Aba xam nga adduna bi ñëpp dañ naan léegi il faut nga jàng waaye boo xoolee comme the likes of Beyoncé nga xool ñoom Jay-Z and all of
these superstars ñoom Michael Jackson dëgg la am nañ some level of education waaye entertainment music mooy the future su ma nee mooy the future mooy nit ki dina traite lu nekk through music bañ na ko ba xale yi bu njëkk ba da nga daan rusa wax ne damay woy you know but léegi da ngay gis koo xam ne intellectual la comme Jeeba mi ngi university waaye mi ngi woy and then li muy jàng mi ngi koy practice into woy kon boog music ak artistes yi nga xam ne surtout xale yi foog naa ne ambiance man ma sañoon ambiance day am chaque jour pour ndaxte xale yi ñu gën a mën a ñëw show out li nga xam ne loolu lañ mais Pape Samba pour nga xam ne rek écouteur bi dafa fort xeetu fort goo xam ne bu yeboo nga ci wax jàmm rek ndax loo ci wax rek mu ngi dugg ci micro bi pour loolu leer la yaa ngi wax lu la neex mais loo ci wax rek mu ngi génn. c'est vrai que li nga wax ni am solo parce que jeune artiste talentueux yi nekk Sénégal dañ leen war a fësal donc concept ambiance rek c'est pour ça dalal fi jeune talent yi ñu fas yéene ambiance rek. waxtaan ak ñoom falaale ba bant ya rek. donc noonu lañ koy tàmbalee ak ki nga xam ni mooy Baba tey Baba da nga ñuy wax say projet looy waajal ak ci lan nga nekk say activités lan la ak corona bi fu mu la fekk balaa ñu lay bàyyi nga way ñu waxtaan ak yow te xam ni boo wayee keneen nay ñëw. dëgg la Aba waaw ñu ngi kontaan nag ci plateau bi en même temps ñu ngi nekk ci ay projet album xam nga ñu ngi génne benn single bu bees xam nga mu tudd Princesse. yaakaar naa ne moom la ñuy playback léegi ñu ngi waaj 5 incha allah rabi le 16 mercredi bi ñëw bi ci topp ñu ngi waaj ay projet yu bëree bëri ci album bi dafa war a génn 2021 bi. ñu ngi waaj Grand Théâtre incha allah rabi bëgg ci ànd ak waa TFM ak képp kuy doomu réew mi. ayca princesse ma yaakaar ni am na keneen kooku way ndax bu doon sa soxna ngay way la reine ngay way donc boo nee princesse am na ko mënta wax turam nga jagleel ko way gi ne ko princesse. mais Aba xam nga yaa ngi may dugal. dañuy waxtaan. non princesse pour xale yëpp la. xale yan waaw dégg nga. non wax tur. non bàyyi ko rek baal ma ne foofu. parce que boo ko toppee mun na ma beneen problème. ayca kon Baba. ayca fi yaakaar naa ne mën nañu laa bàyyi. nga daal di doxal. ayca ñu jël Baba ubbeeg moom li nga xam ni moom mooy ambiance rek fii ci télévision Futurs Médias ayca tarkal la nañu dem bu ngeen noppee rek of mbay. feesu fees di gën di jongoma saa yu ko yëgee moom teg ala ko baax di gën di jongoma man seetlu naa saabu numéro boo sañ see taxaw di gën di jongoma moo tax bëgguma sax numéro yóbbu ma sore damay dëkkee xalaatoo xool li ma lay nen tay baas marinier tay wut tay gabonaise saa boo ko sañ see taxaw di dox di ñëw di dox di ñëw di jongoma xoola xale bii de moom def na muy kër bu tegelante di gën di jongoma saa yu ko yëgee moom fulaale def naturel di gën di jongoma sa nekkul fa laa leen def lu la saf man de leen ma jongo ma kese nga taamu naa la ci ñoom dégg nga ma xale bi la yow yaa may bégal man si biir nu nga ñëwal tey baax marinier tay wut tay gabonaise sa boo ko sañ see taxaw di dox di ñëw di dox di ñëw tuwala moo koy wone coppe ci biir teg ci biir bi ni ko rajax rajax man yaa ma gënal ñii doy nga ma Fatuma yaa si lay si yaay ami naa ñaata ñën faa ma saa
saf na dara lu tax mu saf dara xale bi moom VIP la Seyna Masira Issa Dieye la baati benn ma ñaay suma doom lu tax mu saf dara xale bi moom VIP la ayca Baba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ñu bàyyi la nga sant ñi nga bëgg a sant gërëm ñi nga xam ne bëgg nga leen a gërëm ñëpp ayca abaa nag ñu ngi kontaan ci ñëpp comme que temps bi dafa xat te ñu ngi war a génn léegi see ji ñu ngi leen di jox ñun ñëpp rendez-vous incha allah rabbi le 16 décembre mercredi biir 5 kontaan nañ am na solo incha allah rabbi ñu ngi lay jaajëfal nañ xaar album bi nag ayca may nuyu suma producteur suma lépp Ousmane Diagne ak Waxab Fall ak Lamp ak toutes les staffu Baba képp ku nekk ci biir Baba ci laa bokk maa ngi ànd ak Abdou Aziz Ndiaye géwél bi civilisé ànd ak Ibnu Diouf ànd ak Gouña Fall ànd ak tonton Medoune mu Serigne Babacar Sy ñu ngi kontaanaat bu baax ak abi suñu chauffeur merci. ayca am na solo Baba ayca ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax Baba ñu dem ci beneen daanaan daal di waxtaan ak moom Yves Yves say actualité Yves gis nañ single bu bees tàq bu génn mais Yves ñaa la ñu gis ci beneen xeetu musique lu doy waar donc Yves wax ñu say actualité wax ñu activités yi fan la toll ak projet yi. waaw ginnaaw bi ma kontaanee rek di leen gërëmaat rek vraiment da ngeen ñu may occasion pour ñu wane li nga xam ni doon nañ ko liggéey ci jamonoy mbas mi parce que mbas mi dafa permettre artistes yëpp tëju liggéey yàlla dogal nag Yves songu album international bi ma génnee fël-falaale yaakaar naa ñëpp ko bëgg ñëpp naan Yves ñaaw na ñëw na ci fël-falaale man nag indi cas waaye ci espagnol vraiment defar album boo xam ne album international la moom moo war a génn bientôt incha allah ci 2021 bi di wax ni Sénégal gépp lañ ko xaar dinaa maye léegi benn morceau boo xam ne moom mooy lancé album bi ci loolu daal lañ nekk daal. lu tax def woyoo English lu tax woyuloo français but espagnol to be specific waaye. waaw bon xam nga Yves Niang mosul dugg école mais def naa benn morceau boo xam ne lépp français laa ci woy muy immigration clandestine. boobu bientôt dina génn am na benn morceau boo xam ni. yëpp français. bon lépp français laa ci woy am na morceau boo xam ni English laa ci woy parce que peut-être musuma jàng mais am naa sens. intelligence bi ak intelligence am naa sens dem ci ay dëkk yoo xam ne vraiment jàng naa fa ma nekkee Finlande dem Angleterre ci la profité jàng anglais. am na morceau boo xam ne Sexy Girl la tudd boobu morceau boobu moom morceau bu doy waar la. Sexy girl. Sexy girl, baby, come to me. Sexy girl, girl, I love you. Sexy girl, I need you. maa la tooñ maa ngi jégalu. beneen style quoi xam nga. c'est vrai que mën nañ way cosaan mën nañ way yu làmb way simb way ngeen xam nga mais nag dañuy xool beneen style boo xam ni moom lañ mën a promouvoir musique sénégalaise pour mu dem ci kaw quoi. mais Yves bi mën nañ xaar Yves ñaa ci new look quoi style bu bees. non moom laay joxe léegi bu bees lépp. non moom laay joxe léegi nii mon frère Ngaaka. suma doomu ndey. mais Yves lan la da nga bëgg a bàyyi traditionnel carrément dem ci xeetu musique yi am léegi te ñu xam Yves xam ko ci simb xam Yves xam ko ci làmb xam Yves xam ko ci traditionnel vraiment bu nee der xol yëpp féex xol yi tooy nga bëgg bàyyi loolu carrément dem ci lële wala. non bàyyiwuma ko dama nekk di rechercher yeneen musique parce que artistes ñun sénégalais yi dañoo am talent mën a way am style yi mais dañoo limité wu dañoo toog ci benn musique rek. comprends nga or que suñu voix yi war nañ ko mën a jël plaqué ko ci yeneen musique mën naa way làmb mën naa way simb mën naa way traditionnel mais il faut que ma def leneen loo xam ni lu ñu xaarul woon ci Yves Niang pour que ma mën a jaay sama musique loolu moo tax may chercher leneen mais loolu lépp mi ngi fii. Yves balaa ngay dem ci projet yi ak dem playback ñuy tàggatoo ak yow keneen di ñëw di nga ñu wax traditionnel Yves Kumba Jokko wala traditionnel Yves Lamb wala Yves Simb may ñu dara rek ak sa voix nii kii loolu la gën a bëgg ci àdduna kii. man I love acapella. kii acapella rek la bëgg. I love it. yéen ñi waaj a ñëw ku ñëw rek nga dimbali ma rek nga xool li mu bëgg rek acapella ko moom acapella la bëgg. waaw
tey nag sama baat dafa xaw a dee. franchement non dama ñàkk sama benn jigéen. Fat Sow Tëngéej. tey jii moom lañ suuli woon Tëngéej. macha allah yàlla na ko yàlla xaar àjjana. ak suñu benn papa bu ñuy wax El Hadj Mandaw Diop. nekk Pikine moom école Seydou Nour Tall. loolu moo rey sama baat te démb dama doon joué démb Palais des Arts Thiès mais ni nelawuma dama jug rek vraiment dem ci dëj yooyu moom moo xaw a rey baat bi. am na loo fi maye sànq de sànq. xanaa boobu du woon baat bi. ma jokko triste na ñoo ngi ko ma jokkoo ak yooyu. ma jokkoo muy seen maam. ndiku muy seen yaay. Paate Ngere mooy seen baay jaalo kumba joko dembo kumba joko aba garmi baa ngi ak sama jigéen bi nu mu tudd Awa Gaye Awa Gaye kii Ana yow Awa dama lay way doomu ndey Ana bëgg naa la Awa Gaye neexire ay ji am na solo donc Yves ñu ngi lay sant di la gërëm balaa ngay dem playback wax ñu sa mot de la fin ak say projet waaw samay projet mooy tous les mardis maa ngi Palais des Arts Thiès chaque samedi maa ngi joué Amore Glace fii ay after work di wax ne mercredi Yves Niang mi ngi relais album international bi pare na vraiment le 10 dañuy joué benn boîte bu nekk fii bu tudd Seyli vraiment bëri nañu ay programme wax dëgg fa yàlla bu ñu ko bëggee lim fi la ñuy fanaan mais maa ngi profité di nuyu Matador ndax album international bi moom laa ci liggéey moo waa Afrique Culture di nuyu sama fans yëpp ak sama staff bi nga xam ne ñoo may jàppale di nuyu nag suñu benn xarit boo xam ne Youssou Ndiaye moo ma daan tëggal batterie mais léegi mi ngi Allemagne dafay way génne album bu am doole démb sama soirée moo doon tëgg Thiès vraiment moo ko toj macha allah moo fay musiciens yëpp may leen xaalis bëri def teraanga bëri maa ngi profité di ko remercier quoi. ñu tamit ñu ngi koy kontaane bu baax Yves mooy jug way waaye bu noppee daf may joxal sama micro waa The Best Family The Best Family nga xam ni ñu ngi ci Subatel studio Subatel musique ñu ngi leen di waajal bu subaa ñu ni tamit Thiam Magic Land ci concert boobu nga xam ni ñun xale yi ñun ñoo ko moom yaakaar naa ni am nga 15 ans wala boo ko amee tamit ci lay yem yow 13 ans waaw yéen a mag man 10 ans man 10 ans ayca ñu ngi koy waajal bu baax donc xaar leen Yves mu woy ba noppi su woyee yéen lay jox micro bi ngeen soog a ñëw ayca Yves ñu préparé Yves ayca balaa ñuy ñëw ci King Baba. Sa Majesté. war nañu ànd bége my baby ñu ànd foowi sama mbëggeel ci yow dafa sori man ni ma la bëggee dafa sax bari please my baby don't worry mbëggeel du jaay amul prix nekk ki nga bëgg gën a free please my baby come to me jar na nu soor suñu noon yaay sama jas ku nekk ak sa jas man ne naa la jas yaay sama jas ku nekk ak sa jas man ne naa la jas baby man yow laa gis soxlaatuma keneen di ma gis yow laa bëgg nga jural ma samay fees yow laa xam yow laa min yaay sama mis baby man yow laa fi soxlaatuma keneen di ma fi yow laa bëgg nga jural ma samay fees yow laa xam yow laa min yaay sama mis Cariño
es la fiesta. Te quiero mucho. Dame un besito. mën na ko Yves ñu ngi lay kontaane bu baax joxal ma sama micro the best moo may wax kan mooy ñëw toog ci plateau bi ñeneen ñi ci des dañu leen di xaar foofu nga xam ni fa la ñuy playbackee kii toog ci plateau bi na ñëw bu ñu defee heure playback rek ñeneen ñi toog mais dañu am invité kii nag mooy suñu invité du jour tey invité spécial baa ngi ni toog ñu war a ànd ak moom ci album bi nga xam ni moo génn tey da ngay jël sa micro ñeneen kii toog fii na ñëw toog ñeneen ñi taxaw foofu xaar ko bu ñu paree ñu playback sama doom kon du ñëw toog ana Fatel ayca moom na ñëw taxaw noonu donc mu ngi noonu bu ko defee ñu dem ci King Baba album bi tàmbali woon nañ ko waxtaanee tey ci suba donc mu ànd ci ak TFM comme partenaire ñu war a def li nga xam mooy promotion album bi war a génn ginnaaw suba wala sax suba parce que ñu ngi ci dimanche le 7 secret 7. secret 7. Ngaaka Blindé borom set yu bari. borom set yu bari yi. 7 mois. nee na 7 lañu 7 mois lañ defar album bi ci 7 ans la am carrière am. daal calculé na ay 7 ans. le 7. mais xanaa kii nga judd 7 mois. waaw non xam naa 7 mooy signam xam nga ñoom boo duggee boo bokkee dañ lay jox say signe. moom signam xam naa 7 lañ ko jox Ngaaka ñu ngi lay nuyuwaat. waaw avant maa ngi lay fay di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp di nuyu aussi sénégalais yëpp fi waaye nekk di seetaan émission bi maa lay nuyu di la char di nuyu aussi fi ma jógee di Géejawaay nuyu aussi équipe bi ma àndal staff bi ma àndal ñëpp ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi bëggee Ngaaka Blindé fu waay nekk maa ngi lay char di la bëggee bu baax a baax. mais Ngaaka tey on a le temps tey ci guddi gi parce que ci suba ni mu demee noonu la demee mais tey dañuy waxtaanee li nga xam ne mooy album bi nga wax ñu album bi pàcc yi nga xam ni moo ci nekk yëpp ak le chiffre wala nombre bi nga xam ni mooy 7 lan moo tax mu yegg 7 gi nga doon lim ci suba ñu xoolaat. 7 gi waaw ñu yaatal ci 7 gi ayca. incha allah waaw comme li ñuy wax tey gis nañ que attente bi yàgg na ba pare bëri na gis nañ ñu sénégalais yi di xaare album bi surtout communauté hip hop nu ñuy xaare album Ngaaka Blindé bii di secret 7 et 7 bi comme li ngay wax lu ci làqatu bëri na parce que mun naa ne sama carrière solo maa ngi ko tàmbali en 2013 et 2013 ba léegi maa ngi existé sans album. donc ma ni ci album bi nii bëgg naa ci wane 7 ans d'expérience yi nga xamante ni def naa ko ci musique bi 7 ans de maturité yi nga xamante ni aussi def naa ko ci musique bi et comme li may wax musique hip hop mooy benn musique bi nga xamante ni ça parle de tout et de rien. et sooy xool àdduna aussi génnul dara génn ci set bi moo ngi koy wax tey ci suba ne lépp mi ngi xew ci diggante juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi donc ci foofu laa basé wu tey pour liggéey album boo xamante ni mën naa ne album bu xaw a spécial la. parce que Ngaaka Blindé étant artiste rappeur. waaw bu xaw a spécial mais bu spécial. waaw bu spécial waaw mën nañu wax loolu c'est toute une histoire donc. nga gis ni que depuis fin 2019 mën naa ne si lañ annoncé ne ci biir année 2020 bi dinañ def double album année 2020 bi bëri ay circonstances yoo xamante ni aussi am na ci xew na ci c'était pas évident ñu bëgg a génn album boo xamante ni du ñu def benn événement du ñu def benn rassemblement ñu koy nekk di xool par rapport ak ni àdduna bi di doxee ba dernière minute ñu gis ni que public bi soxla nañ ko et ñi ngi koy réclamer ñu ne quoi qu'il en soit dinañ génn premier volume bi muy volume 1 bi nag ma def ci liggéey boo xamante ni bu metti liggéey bi aussi bu durant comme ni ma ko mën waxee. bu spécial. voilà bu spécial maa ngi gis an extract of sa clip bi. It is international standard man maa ngi koy xoolee comme recently Americans yi niñ ak français yi no not français sax but Americans yi to be specific how much they invest in video clips yi ku xool Ngaaka let's say xamul Sénégal for example danga naan kii ban American la you know nga am that style te I'm urging you nga continuer style boobu noonu ba den style bi foo ko jëlee kan moo la inspire man I wanna know so ku xam Ngaaka Blindé yàgg ko suivre xam ne dama yàgg bëgg ay défi dama yàgg bëgg innovation ci sama liggéey quoi ku koo xamante ni genre en 2016 fekk hip hop bi gënoon restreint wala hip hop bi gënoon amul woon yenn ouverture yi ma jël neexul woon je sais pas neexul sax pas neexul non bàyyi ma nekk fii liggéey hip hop bi ba mu toll fii maanaam moo tax hip hop bi pop daal comme loolu dëgg la waaw parce que bi en 2016 je me rappelle sama premier événement Grand Théâtre dañuy jouer ba ci biir événement bi ñu tëj rideau yi
ma teg presque ay 30 sabar bi ñu ubbee rideau yi. public bi gis ko ñëpp dañu nekk sous le choc. mais kii lan lay def. les blindés ou les fans de Ngaaka Blindé ne waaye dinañ parce que boobu. li hip hop n'acceptait pas le sabar. xam nga voilà le tama Ngaaka dimbali leen ma Awa Gaye ngeen jàpp fi nu yem nii ci Grand Théâtre 2016 bi. ci sabar gi foofu la ubbee fa la yem mais xale bi nga xam ni mooy xale bu ñuul bi nekk ci The Best Family ki fant xale bi fant moom tarkal yow di nga def carrière ci musique. est-ce que du génn tuuti. xale bi fant di nga ankay après ñoom suñu way par kenn ay avancé sama doom a ngi ci biir xale yi mais xale bi fant bu ñuul bi di nga def carrière ci musique waaw ndax fant bi ku dul def carrière du ko fant yàlla sa jàmm yàgg dama bëgg man yi laa bëgg man ci ambiance laa ne man xam naa ni man daal yàlla ma yàlla baal rek daal ngaa nga kontaan na ngaa nga kontaan dama koo seeti dama laa seeti sa kër may ma nga am loo ma dénk te nga xam nga tey plateau bi avant muy jeex dinaa wax li nga ma dénkoon parce que ndénkaane dafa fort. mais booy fils ay ca ñuy waajal suba événement et puis di def ay single ci li nga xam ni moom mooy studio bi ci li nga xam ni moom mooy labelu Subatel musique mais ñu bokk The Best Family xam nañ best ni mu mel ci musique ak ni mu mel ak xale yi tey boo nuyoo présenté wu ba pare présenté sa xarit yi nga àndal ana looy wax ci projet yeeg activités yi fan la toll. bon asalaamaaleykum Sénégal di la nuyu Aba ak ñi ma fekk ci plateau bi yëpp di waxaat jërëjëfati Serigne Saliou di nuyu sama Serigne Saliou Thiour mu yàgg fi loolu ak xalif général fi nekk yëpp. bon man la Pape Bilal membre The Best Family. ànd ak sama waa équipe Azou Fatel Mia Momo Dan ak Awa Thiès waaw ñu ñoo composé The Best Family. et puis mu am benn single bu génn bu yëngal réew mi. ñëpp bëgg ko. waaw bon loolu yëpp bés la moom. waaw bés daal moo ñuy teg si ak si dañu wayloo ñun ay xale lañ mooy lan nga waxoon rek jàppal. loolu c'était en 2017. ca Vibe Radio. waaw non cover bu doy waar fan la woon. 2STV nga def benn cover bu doy waar. lan nga woyati woon. woy waali la woon wala ah. cover bi lay la woon. Can you say it? mën nga ci ñëwaat tuuti ñu xool Awa Gaye moom non. li nga naan su ma woyulee. boo woyulee dina ma jaaxal trop te yow at mii dama ragal mën nga cee bañ a génn yow ci at mii. da ngay bàyyi ba le 25 ba le 24 nga génn sa premier single yow. yaa koy fecc am nga fit boobu. yaa koy fecc est-ce que mën nga ñëwaat ci loolu nga xam ni moom nga defoon. dama ko miir na ku may yóbbu hôpitalu Saint-Valentin. wow li neex na. dëgg la mu nekk ku ko bu doy waar. tey lan mooy li nga xamante ne mooy concept bi nga xam ne The Best Production def na ko ci xale yi. ban objectif The Best Family pardon. lan mooy seen objectif pardon. bon ñun suñu objectif mën nañu wax ni mooy yóbbu musique sénégalaise foo xam ne tey jii suñu papa yi déjà am na fu ñu ko yóbbu ñu yóbbu ko fu ko raw parce que boo xoolee ñun musique bu ñuy def sax c'est différent ak ñi fi nekk. waaw dañuy wàcc thème. en plus beneen xeetu musique la ñuy def te loolu yëpp c'est grâce à Bess. mu ñuy jàppale suñu bëri suñu maanaam communication suñu li ñuy woyee ba ñàkk sax ku toog studio di way da lay wax wayal fii ku ci nekk fii xam na fi nga mën a waye. am nga fort. waaw mën fi ngay waye. ok donc lépp Bess la. waaw projet yi nag c'est-à-dire objectif yi mooy li ma la wax léegi rek ak yóbbu musique sénégalaise fa sori. parce que déjà suñu papa yi am na fu ñu koy ku ci mel ni suñu papa Youssou Ndour ak Baba Mal Omar Pène ñu relève boobu lañu bëgg fi ñu toll nii. yeggali incha allah. man li ma leen di wax rek mooy ay xale ngeen. bu leen yàkkamti continuer leen di jàng. di gën a gëstu musique bi. parce que musique bi am na benn niveau boo xam ne su fa yeggee il faut nga jàng nga xam exactly lan mooy musique net na rek comme ngeen koy woy and then am ngeen opportunity bi ngeen nekk ay xale teel a xam seen yoon fi ngeen di jaar so I think li ma leen advice rek mooy ngeen continuer man nag ñii. I have to say taamu corona bi dama daan toog sama télé sama rakk daf leen a bëgg like she always watches especially Kelle Awa right daf koy seetaan tout le temps ma ne ko yow ñii woy nii ñan lay you especially that way xaw ma waa koñ bi non waa koñ bi non waa kër gi waaw xuloo bi exactly ma ne
ki amee kuddu cunwaar bi nii kii waane na de mooy kele the one with the blonde hair so since then ma start di leen bàyyi xel and awa su yuuxoo ak yooyu ma ne ok ñii ñaata at la ñu am maa ngi kaanoon ak curious waaye si seen biir di nga gis benn connection boo xam ne ñoom ñëpp dañu xaw a déggoo di leen ñaan rek because usually doo gis ay groupe yoo xam ne dañuy dem ay quelque du yàgg ku nekk jël sa yoon ak yooyu but I think soo leen continuer nii incha allah di ngeen am a very bright future awa su paree du ma yuuxul rek pour ma yuuxu ayca the best ana ayca mais xale yi ñoom il faut que the best ni mu leen di xoolee ci studio bi waaye leen nii fii nga mën a waaye li mooy sa fort kee bu mu wayee fii donc yaakaar naa ni bu ngeen paree studio bay ñibbi dinañ leen topp ba seen i kër naan leen aw leen nii fii ngeen war a jaar bul jàdd fii je bes yaakaar naa ni ñi war a jàngi war a dem école ak yooyu bes yaakaar naa mu ngi leen topp ci loolu loolu yëpp moo ci veillé macha allah foofu sax kenn du génn waaw doo leen génn boo defee boo jàngi bay ñëw da ngay am ay prof à domicile yoo xam ne ñëw ci kër gi duñu jàngal macha allah amul génn c'est bien am suñu jël tamit ay cours musical comme mel ni dan ñu def guitare moi je joue de la piano ñeneen ñu joué yeneen instrument fii ok léegi tomorrow ñu ngi joué Magicland incha allah billet yi yaakaar naa yëpp jeex na prévente yi génnoon yëpp jeex na donc billet jeexoon na mais yow sa bolog moo des day jeex billet yëpp day jeex parce que xale yi may romb yëpp ñu ngi koy waajal et puis xale yi seen génération ngeen donc bu ngeen wootee ñoom ñëppay ñëw suba lan moo nar a xew foofu suba Sénégal dinañ déglu dinañ gis lu ñu mësul gis yaa dëgg la fekk naa seen répétition yi dëgg la dañ koy gëm répété interprété nañ ay waykat yu mag yu ne ci réew mi yoo xam ni buñ ko déggee ñoom dinañ tiit seen bopp te xam ni xale yi bu génnee réew mi yëngatu suba daal Sénégal nañ ñëpp xaar 17h incha allah lu bees tax la ñu indil mais may leen ñu ci tuuti ñu ñam xam naa ne nga sant ñëpp gërëm ñëpp te xam ni bu ngeen paree xool leen ma sama micro kan ngeen ana pagaay bu ngeen paree ngeen dem laaj ana pagaay mbay ngeen joxal ma ko sama micro mais ayca ñan ngay sant ñan ngay gërëm bon ñoo ngi sant Zabes Matar Diop suba teel suñu papa Jules Teranga Matar Diop suba teel insisté fa taxaw fa tuuti sama mag la sama moom suñu papa la suñu lépp la daf ñuy jàppale ci lu bari ku baax bàyyi ñu benn yoon ak Mati ñu àndal suñu yaay la moom aussi ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax loolu itaa jabaru bés ak Mati Mbaye bu ndaw mooy doomu bés bi am bés léegi Mbaye la sant mu ngi ci ngëwël gi waaw am na solo waaw di nuyuwaat Sénégal yëpp di leen wax ni suba tuba daal incha allah na ñëpp ñëw te di ngeen fa gis waaw lu leen neex daal vraiment ayca am na solo kontaan na lu baax donc ayca kon ñu bàyyi la nga dem ci gars yi nu way ku nekk sa part bu dee egsi rek nga taxaw nii ci kanam way boo wayul nga dem ci ginnaaw bu ko defee bu ngeen paree ngeen joxal ma sama micro fee tamit keneen beneen daanaan laataa muy ñëw ñu yeggali ak King Baba ayca The best family, need the show. Hey, hey, concert bi à 17h mu neex. Oh, it's a guy in your body. Waaye leen lu neex, concert bi gën a nice. Un show bu amul fenn day am Magicland. Li xewee ñu bëggee. Fan si concert bi ñoo ko moom. Xale yi concert bi ñooy borom. Kon préparé ko. ngeen waajal ko kañ leen nañu tëjee biir Magicland. Hey, liggéey yi 3000 lay jaar. Parents yi ñëw leen indi seen doom. Hey, le 6 décembre concert bu neex biir Magicland. The best family en concert sur des enfants. Arrête de faire genre, jël le ticket mu gaaw le 6.
cool. That's good. Another one wala. ayca am na beneen son. mais mooy suñu son bi réew mi yëpp bëgg. waaw son bi réew mi yëpp bëgg bu subaa ñëppay dem Musicland. da ngeen dem de. damay dem ayca nañu dem ci son bi nañu dem ci son bi ayca. am nañ beneen son bu war a ñëw so ayca sama ne ko mu wàññi retour. Actually it is very good. am na beneen son foofu am nañ beneen son bu am foofu bi son intro bi la woon rek am nañ beneen son bu ñu war a jouer mooy xuloo bi. xuloo bi is everything. I love xuloo bi. everybody waiting xuloo bi. waaw xuloo bi la ñëpp di waaj fi ñu toll nii ayca nañu dem ci xuloo bi. balaa ñu ñëw ci xuloo bi ngeen préparé ñu xuloo balaa ñu ñëw nañu dem ci King Baba fi ñu yemoon mooy grand théâtre bi li nga xam ni moom moo ko ubbi woon ci ambiance et puis réew mépp yëngal seen bopp ne ngaa ko xanaa léegi dafa commencé dévier dem ci mbalax mi. waaw en fait dama doon rebondir ci question bi muy wax ci ouverture ak beneen disons style bu muy gis bi Ngaaka Blindé di dégager ci last vidéo bi en fait dama doon expliquer comme quoi que dañu yàgg bëgg di innover di indi un plus ci li ñuy def parce que am na benn génération bu jàll et génération bu jàll ñun tey comme ni ma koy waxee tout le temps nekkul un conflit de génération mais c'est plutôt une continuité dafa am loo xamante ni ñoom liggéey nañ ko ba pare ñun ñu ñëw di ko àggale et sur ce il faut à chaque fois ñu xool lan moo manqué woon ci li ñu jóge ak ci li ñu nekk lan lañ ci war a dolli loolu mooy tax ngay gis à chaque fois may jël ay défis wala may jël ay risques yoo xamante ni dañ naan lii est-ce que mën na nekk et dama ciy xalaat waxtaan ci ak sama équipe waxtaan ci ak ñi nga xamante ni ñoom laay seqal liggéey bi def ko et la plupart du mën a yëpp mais li ci ëpp dama koy réussir et loolu mooy continuer di feeñ ba tey ci sama liggéey booy gis li tax vidéo bi parce que du sax Sénégal lañ ko defee dem nañ ba Dubaï pour def réalisation bi lépp pour ñu am beneen regard bu ñuy amaat ci hip hop exactement am def benn investissement boo xamante ni pas pour Ngaaka Blindé kese ni pour le rap Galsen kese mais pour la musique sénégalaise parce que tey aujourd'hui sant yàlla amoon na ay jamono hip hop amoon na barrière amoon na fu mu yem et tey mun nañ ne amul benn musique boo xamante ni mi ngi Sénégal am na fu mu mën a dugg foo xamante ni rap mënu fa dugg et loolu tey dañ ci saluer génération bi yëpp muy man muy yeneen artistes yi nga xamante ni ñu ngi fi ku ci nekk am nga loo ci contribuer ba tax hip hop bi am accès fépp ñu am respect ci biir am respect ci biti. man de lenn xam naa ko the style of clip bi ngay def ak the song ose bi nga siy def and everything su fekkee ne comme am nañ comme young generation bi sa generation bi am nañ lay say 20 ñoo xam ne def nañ même chose ou plus loolu noonu fii musique Nigeria yegg musique Sénégal dina even passer that niveau di nga gis ne American si ñoom seen bopp day ñëw ba fii nii wut si Sénégalais pour ñëwee ak ñoom I think qualité bi is very important but how do you really do it xanaa da ngeen di dem study on the ground ngeen xam ñii lan la ñu soxla or what there must be a secret wala si set yi la. compli en fait nekkul lu. lii mën nga ko laaj benn laaj rek. nekkul lu compliqué nekkul lu compliqué c'est-à-dire nit ci àdduna da ngay am vision dafa am importance ci dundu nit quoi ci àdduna ci bépp domaine aussi boo mënti nekk tey ñi ngi 2020 ñi ngi waaj a dugg 2021 mais xam nañ ñi nga xamante ni am nañ vision bu claire xam nañ fii ak 4 ans wala fii ak 5 ans ban musique moo war a imposer wu léegi sur ce mun nga anticiper am na ñaari facettes yoo xamante ni mun nga ko def am ñoo xamante ni dañuy bàyyi ba benn musique xew ñuy jéem a fexe pour dab musique boobu. am ñoo xamante ni dañuy jiitu musique bi. wala dañuy jiitu en fait style yu am wala figure yu am jiitu leen nga xamante ni bu musique boobu di xew daf leen fekk ñoom ñu nekk ci. loolu mooy tax la plupart nga gis artiste di exister mu am ay génération ak ay génération yuy ñëw et tout le temps muy nekk fu mu nekk parce que dafay anticiper lu bëree bëri ci. am na solo et loolu mooy vision. mooy Blindé yi ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar album bi. leer na la ni que attente yi.
vraiment am na ñoo xamante ne ñi ngi jiix jaaxal naan est-ce que Ngaaka il va vraiment tenir le coup jusqu'au bout ou pas donc est-ce que Ngaaka pare na parce que maturité bi gis nañ ko fi ba pare macha allah donc est-ce que Ngaaka pare na pour jox Sénégalais li nga xamante ni mooy li ñu soxla exactement ci game bi. ñëpp li ñuy xaar est-ce que Ngaaka dina leen ko jox ban doy. am nañ ci yaakaar bu nganda tey rek maa ngi koy wax ci conférence de presse bi. tey koo xamante ni liggéey ngi liggéey bu metti comme li ñuy wax liggéey du fen quoi tey bu ñu nekkee Sénégal def ci liñ ci war a def liggéey ci ak ay ingénieurs yu mag ak ay beatmaker yu mag lëlu ci jóge Sénégal demaat ba Paris liggéeyaat ak ay ingénieurs yu mag ak ay artistes yoo xamante ni dañuy liggéey ak mun naa ne kenn du leen présenter ci monde hip hop boo pour ne pas dire Sénégal mais ci àdduna bi yëpp am na lu ñu représenté ci musique nga liggéey ak ñoom ku tëju ku mel ni ak ay Barak Adama de section d'assaut tëju ak ay Zay ki nga xamante ni moo def albumu Daju tëju ak ay Janiko ki def albumu Naza ñëwaat Sénégal tëju ak ay Omzo Beat c'est-à-dire liggéey la boo xamante ni c'est toute une chaîne. Tafa Dieng mu ngi ciy def liggéey bu am solo. bu baax a baax tey bu ñu demee ba album bi tamit am ampleur bi mu am Sénar Vision aussi am na liggéey bu ngand boo xamante ni def na ko ci parce que Tafa ko xam sama diggante ak moom tout le temps damay wax ni moom Serigne Touba moo ñu boole mu nekk benn relation bu particulière et dafay dem ak yéene ci biir liggéey bi peut-être yéene boobu sax mooy feeñ ba tey parce que boo xoolee artistes yi ñu décroché yëpp dugal leen ci album bi c'était pas évident mais loolu bu ñu demee ba réussir ko moom am na ci part de responsabilité bu ngand boo xamante ni joué na ko ci lépp nag pour benn objectif muy satisfaire Sénégalais yi suba nag yàggatul lundi la nañu xaar ba suba bu album bi génnee. donc ci album bi la ñuy nekk secret set di nga ñu wax li nga xam ne mooy secret yi yaakaar naa ni secret la. donc dina ko wax dina ko wax ci tey ci plateau bi ñu waxtaanee ko mais dinañu wax choix wu featuring yi nga xam ni nit ñi nga choisir pour def ak ñoom fit choix bi parce que man mii bokk naa ci choix bi ak ay ñu nekk ñoo xam ne ci mbalax la ñu nekk vision wu Ngaaka bi ak innovation ba fi Ngaaka bëgg a yóbbu innovation donc loolu dañ ci ñëw léegi nu waxtaan ci ak Ngaaka yaay suñu invité tey dañuy demaat ci xale yi nañu dem ci xale yi yéen ñëw ngeen indi ngeen seen son bi ngeen war a jouer démb bi ngeen war a jouer bu suba lancement ñu naan déet ndax dañuy seet beneen son bi ngeen jouer ko est-ce que di ngeen ko jouer wóorul ngeen lang seen waxtaan dañuy perturber jouer leen waa jouer leen tagal son bi jouer leen ay na indi leen sama micro na góor ñëpp wàcc na jigéen ñi des na góor ñëpp wàcc na jigéen ñi rek des na góor ñi nañu wax Assane bu dee léegi kii sama doom la xaaral kii sama doom la léegi Awa Thiès am teel yow yaay Awa Thiès lan moo tax Awa Thiès xale yi dinañ ñëw ba ci plateau bi te duñu waxtaan loolu mënul nekk. I know right. pourquoi Awa Thiès. waa tur bi te Awa Thiès ngeen baal ma balaa may waxtaan ak yéen fu ngeen mënti nekk na ngeen liggéey ngir seen patron yi ñu leen di fay buñ leen fayee ñu bañ leen a jéppi wala ngeen bañ leen ameel àq. liggéey dafa fort am na ñu ko bëgg amuñu ko boo ko amee bu ñu la liggéey loo ba 5 heures du matin liggéeyal Pape Samba Thiam maa ngi lay nuyu Cissé maa ngi lay nuyu ay Awa Thiès bi mën naa wax ni seen petit gàllé la jógee. ok parce que j'étais candidate à l'édition 2015. ok waaw et puis nga participer ci seen petit gàllé. waaw après nga def ce choix continuer. ak waa The Best Family continuer ak The Best Family. macha allah nga mën a way ba réew mi yëpp nangu ko. yàlla na yàlla defal la jàmm. amiin amiin bonne continuation est-ce que du ma yuuxul tamit rek. kii moom bëgg na ay playback nag. yuuxu bi rek. moom ay kii la bëgg ay kii. ay acapella. acapella la bëgg ci xol bi ok mën nga ko may dara rek kee. yaa fondama sama amour may fay sa géej ne jëm yaa ma napp waay tëj ma sa xol ba ma miin yow laa sama xol ba mu faible yaay ki ko chargé ba mu fees waay ki tax xol bi dang dang yow laa. mais yow xale yi sa yéen am ngeen saay ah c'est bien yow présenté wul yaay kan nga ne. Mia Blackie. Mia Blackie. foo dëkk nga ne. Mia Blackie that's a nice name. dafa xaw a nuroo Kumba Gawlo. Blackie Blackie and voice am bi also dafa xaw a nuroo Kumba Gawlo tamit. merci beaucoup Kumba Gawlo Seck. moom itamit da ngay bëgg mu acapella. I don't mind. ok mën nga ñu may dara ñu xool. Il est beau, quel gentleman. Son soin me tue, il est charmant, je l'avoue.
Est-ce que je peux aller lui dire je t'aime? Pourtant je suis folle, amoureuse de lui. kii sa bes ñaar ñi way gum ñëpp ay xale kii ay woyu amul lan way de man sama tiit naa de ay ci Fatel kii sama doom la Fatel présenté wul àdduna xam yow yaay kan wax fan nga dëkk après xam naa Awa Gaye dina ñaan Bon man Fatel laa tudd. Je suis artiste si The Best Family. Voilà. Artiste chanteuse et actrice en même temps. waaw moom macha allah mën nga am loo ko may moom Awa Gaye. man de wàllu leen ma waa kooku xale bi lekkatuma ndax moom. naanatuma nelawaatuma sama xol yaa ci ne. bëggeel la wayaat moom bëggeel la wayaat ay te mën ngeen a dem ngeen joxal ma sama micro. kan laa waxati woon Fadel Mbaye ay te joxal leen ma ko sama micro Pagaay Mbaye nu jox ko sama micro le temps muy ñëw nu yeggali ak ngaaka fi nga xam ni xale bi woy na la de borom fant bi. xale yi mooy nee na la The Blacky Blacky nee na la tu es beau. Est-ce que je pourrais te dire whatever. je t'aime am na lu ko wax léegi. da nga bëgg ay wax de da nga bëgg ay wax xale yi seen tantaa ngi seetaan ma ne xale yi ay xale la foofu rek laa yem ak yow nga xam nee na ma tuyee boo ak ay kii sëñ Maysa ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Maysa ñu ngi lay kontaane bu baax donc fi ñu nekkoon mooy ci album bi donc comme promo album bi la ñu def le 7 la war a génn les 7 secrets c'est quoi secret 7 c'est quoi. Bon secret 7 je pense wax naa ko sànq ci wax nga les ndorteel bi dates wax nga coïncidence yi wax nga li tax ñu tuddee ko mais secret bi lan mooy secret bi. xam nga bu ñu demee sax ba wax secret rek doon na ko ba pare. ok. et am na ci biir album bi benn morceau boo xamante ni premier titre bi mi ngi tudd secret 7 ku play album bi première son bi ngay njëkk a déglu mi ngi tudd secret 7. et foofu laa tënk. li war a nekk ci album bi yëpp mi ngi ci premier morceau boobu parce que suñuy fàttaliku ñi nga xam ne ñu ngi sur hip hop dama njëkkoon annoncé ne album bi dafa war a tudd AIDB ñëpp di ko xaar. bu ma demee foofu sax da nga faa juum au lieu de AIDB AIBD. du ma ko nangu de. da nga juum foofu ankay da nga juum ba am na benn rappeur bi ci rap classe la. ok loolu c'est dans le passé. am na benn rappeur bi ci rap classe la ci. jarul gi siy ñëw. en fait dama annoncé album bi. ñëw ne album bi AIDB la war a tudd. boobu amoon na signification. pour jëm ci album bi ñaari volume yëpp après je me suis dit dévoilé naa ko et nit ñi ñu ngi koy xaar dama bëgg à chaque fois bu ma nit ñi di xaar fii rek ma génn feneen. mais Ngaaka est-ce que doo ko wax lan mooy AIDB parce que gars yi dañu foog ni que yow da nga juumoon bi nga naan AIDB. premier album bi dafa waroon tudd doole ju bari. et ci doole ju bari D bi moo waroon njëkk B bi. doole ju bari bi ma ñëwee ci sama comeback moo waroon nekk premier volume album bi. deuxième volume bi moo waroon tënku ci AI bi mais comme que tollaguñu ci deuxième volume bi mooy deuxième volume bi comme que tollaguñ ci boobu nañ ko garder ba toll ci. léegi I don't like hip hop parce que hip hop li ci nekk te làkkatoo bari. léegi code bi nag moo tënku ci sound bi. A première lettre alphabet la. I 9 D 4 B 2 yow am 19 ñun 4 2 19 4 2 1 ak 9 da lay génneel 10 4 ak 2 da lay génneel 6 10 ak 6 génneel la 16 16 di 1 ak 6 génneel la 7. dañuy yeggali léegi ci kanam Ngaaka romb na huitième de finale romb na quart de finale romb na demi finale te ñun seetaan nañu Ngaaka mu football ba pare yegg finale loolu dinañ ci ñëw léegi waxtaan ci. balaa ñuy gën a xuus ci li nga xam ne moom mooy album Secret 7 nuyu sama waa ji doomu Pikine la. ndaa naan dëgg la ambianceur la bu ñëwee ci émission bu mel nii war na cee mën a ñëw. et Pagaay Mbaye ànd ak sama xarit nag sama rak ànd ak ki nga xam ne moom mooy.
Boga Mbaye nga xam ni Mama Mbaye mooy baayam suñu yaay Ndey Fatou Ndiaye mooy yaayam tarkalla ndaanaan la boo xam ne ñaari ndaanaan ko jur mu juddu ñetteel leen di yëngal nag télémusique nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu seetaan. nga xam ne ndaanaan la alignement bi. seetaan nañu TFM seetaan nañu Sen TV seetaan nañu 2S télémusique la ñuy seetaan Boga Mbaye fa ne ayca Pagaye ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. waaw Aba maa ngi lay nuyu. maa ngi nuyu ñi ma fekk ci plateau bi ak sama nawle bi di Ngaaka maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox respect bu baax a baax di am contentement vraiment di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci TFM ndax fii sunu kër la donc ñi ngi nuyu ñu ñuy seetaan rawatina soppe yi di wax ne daal tey moom vraiment am nañ mbégte. am na solo ana moom lu mu génn it la. waaw ba pare man dama bëgg style am bi. Pagaye Mbaye ni muy soloo ci kaw ba ci suuf c'est-à-dire dafa génn ci ñeneen ñi ni ñuy mel tout le temps lan mooy critère bi déjà lan moo tax toujours ngay bëgg génn yow ci comment dirais-je particularité ngay am particularité ci ordinaire bi muy bëgg di yegg ci extraordinaire ci sa look parce que artiste la. waaw loolu moom artiste noonu nga war a mel. déjà ci solo bi ak ci li nga xam ne moom ngay wane ci sa wàll art. ndax bu fekkee ne da ngay def li ñëpp di def amul sens. il faut bu gars yi jaaree nii nga jaar nii donc loolu moom dañ ciy insister bu baax a baax a baax. artiste dëgg surtout yi nekk ci banlieue dañuy tent seen bopp dañuy tent seen bopp surtout artistes yi nekk ci banlieue booy mbalax wala hip hop da ngay war a tent sa bopp ubbi sa chemise sa poitrine di feeñ nga def ñaari seen. maa la wax ni non ci yow lañ ko jàngee. mais pourquoi loo génn ci yow rek id la lan moo tax lu génn ci yow TikTok yi day bari. Instagram yi bari Snapchat yi bari nit ñi di ko waxtaanee lan la liggéey bu metti la bu baax. wala sens la boo xam ne dafa nekk ci yow. waaw Aba loolu liggéey la rek. liggéey la c'est parce que dañoo toll ci moment boo xam ne ñun liggéey moo ñu war. dañoo ñëw fekk ñoo xam ne li ñuy def lañ doon def mais dañoo ajoon baar bi. pour ñun ñu dégguñu foog ñu liggéey. bu ñu naree ñëw jël affaire yu wéer ko ci loo xam ne ay naxaate la day am foo xam ne boo fa tolloo da ngay arrêté. waaw bu yombee baaxul. lépp liggéey la dañ ko teg ci cadre liggéey. moo tax waaw mu demee nii. loo génne mu neex. waaw gis nga. yeah actually man I am always proud of comme jeune bi I mean the youngsters. li nga xam ne mooy li ngeen di def music bi. ba pare ku nekk yaa ngi jéem a am something different looy def. yaa ngi jéem a create lu bees. but then comme xawma moom musique am bu baax a baax a baax a baax. but yéen a ngi naan comme mi ngi def hit all the time ak yooyu. léegi man li ma bëgg a understand mooy. fa nga may déglu. Aba mi ngi may déglu. yow rek la ñuy déglu fi mu toll nii. te ñun amuñu temps bu ñuy toogee naka ngay ree. vraiment ayca. suñu may sa ñu ngi lay nuyu ayca. li ma bëgg a understand mooy. de banlieue yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci banlieue bi yéen right now yéen a gën a macha allah engagé li nga xam ne mooy musique bi. comprendre nga li ma bëgg a wax. Aba est-ce que dama bàyyi ma laaj. gàddu si ñàkk de. non loolu nekk ñu def. non mais dama lay déglu parce que dama lay déglu. yaa ngi koy bëgg a moom gone banlieue. ñun banlieue lañ dëkk boo laajee banlieue. gone banlieue mais Aba ni mu def. comprendre nga. good da nga gis ne comme ñëpp ñu ngi jóge banlieue ñu ngi def dara right now li nga xam ne mooy musique Sénégal ñu ngi ko xaw a téye seen loxo and stuff like that. yéen tamit yow tamit nga ne il faut que ma bokk ci wala dafa am da nga jóge ci famille géwél or waykat or somehow. laaj nga ko laaj boo xam dina ci sa war a tontu. dina la wax juróom-ñaari maamam ci yaayam wax la juróom-ñaari maamam ci papaam. wax la fa mu juddoo fa mu yaroo na màggee ak li ko dugal ci musique ayca. musique dama ci bokk benn mais dama ci marqué sama empreinte. yaa ngi dégg. xam naa bu ñu génnee fii bu la neexee mën nga dem vérifier kan mooy Pagaye Mbaye. man dama tarbiyu musique. dama jaar fu bari foo xam ne. samay morom yu bari jaaruñu fa. ma limal la. Ousmane Gange laa àndal. àdduna xam nañ ko. ma ànd ak Sidi Samb di ko jouer. macha allah ànd ak Aïda Samb di ko jouer. ànd ak Abou Cubalo di ko jouer. ànd ak Aline Mbaye Nder di ko jouer. macha allah ànd ak Viviane ak sama nijaay Bakane Seck di ko jouer ba pare ànd ak Bakane Seck def ay tournée. macha allah man dama marqué sama empreinte tey tëwuma rek dugg ci lii. ba pare beneen bi ci des dama ci bokk c'est parce que boo nee famille jërë mi ci mbéy saaxa yaa ngala mbaay li ñu def ci aar dafa bari.
nga jóge foofu dem ci famille Dogo Fall ak Maawa Dior sama papa ak Jimi Mbaye ñoo bokk ndey ak baay. waaw yow da ngaa war a woy. musicien la kii. you should. musicien la mbokk Mama Mbaye la. musicien la kii bu woyee war naa woy bu tëggee war naa tëgg bu musiquee war naa musique. noonu la demee li fi lim yëpp musicien la kii. kii instrument sax la waroon doon kii instrument kii dafa waroon doon kii dafa am waxal say projet nga dem jouer kii instrument. waaw projet yi nag. sëñ Maysa ñu ngi lay nuyu. projet yi nag incha allah ñu ngi jox ñëpp rendez-vous le 9 gaynde muy mercredi bii di ñëw biñ ci jugee incha allah le 24 décembre ñu dem Somone ci foyer bi. incha allah bu ñu jugee foofu le 30 ñu dellu siwaat fi nga xam ne mooy gaynde di wax ne nag ñi ngi waaj aussi li nga xam ne mooy lu bees lu ñu génne muy Dosel. ñëpp ak may laaj clip bi maa ngi ci nañ ma xaar tuuti rek ma jox leen ko. son bi ñi ñëpp di fecc. waaw mi ngi gis bi naa ñëpp di artistes yëpp di ko fecc waaw gis naa gars yi di ko TikTok. mooy Dosel. donc am na solo nañu la bàyyi nga dem bu ko defee nga am loo ñu may rek. ñu bàyyi ko mu dosé tey kay ñëpp a war a dosé. ayca mu ngi noonu ak Pagaye balaa ñu ñëwaat di waxtaan ak King Baba ñu ngi avancé nag album bi vraiment. ñu romb nañ premier son bi dañuy avancé ba ci kanam ayca Pagaye. sëñ Maysa ñu ngi lay nuyu sëñ Maysa ngi nii toog soxna Maysa waa yow kii baal ma soxna Maysa saytu ko nangu ko ni la ko buur bi bëggee loo ci man ku nekk ni la yàlla bindee ay ku nekk ni la yàlla bindee xool leen nii la ma yàlla bindee damay xale bëri caaj waaye nee te mën a sañse dëkk ci liggéey du ma wax
dafa fort dosel ku ci nekk fa nga nekk mën ngaa doser ay ca Pagaye ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Aba di am contentement aussi di gërëm suma xarit laay lawbe borom gunaas maa ngi koy gërëm di gërëm suma mag juma maa ngi koy gërëm bu baax a baax ak ki nga xam ne mooy Khady Diaw di gërëm suma staff bi ma àndal rawatina Boga Mbaye mi nga xam ne moom mooy ménagère bi ñoom Souri Issa moo waali ñoom Baydi gaa yëpp maa ngi leen di gërëm di wax ne sama mbokk artistes yi encore maa ngi leen di gërëm bu baax di leen wax ne yal na yàlla leeral yoon yëpp kontaan naa merci beaucoup. ñu ngi lay bëggee Pagaye ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax. merci di la souhaiter ajee une très bonne continuation di kontaan ci waa complexe Xelkom ña nga ca sud ca foofu nga xam moom mooy ca Golf Sud ca marché Mame Diarra donc ñoom dañuy liggéey ci wàllum dibiterie ci fast food ak ci wàllum traiteur yooyu yëpp dañu koy def bu ngeen ci bëggee ñam yi nga xam ne ñoom dañu koy def mën nga leen a woo ci 77 165 95 95 indil nañ ñu reer sànq ñun ñi teel a ñëw reeree nañ ko tarkal la ñu ngi leen di sant di leen kontaanee bu baax a baax ngeen baal ma comme da ngeen reer seen kër soog a ñëw ñun ñi fi yendu nu reeree ko à complexe Xelkom ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf yàlla na seen jàmm yàgg ca foofu nga xam moom mooy ca Golf Sud banlieue lu fa jógee day neex ca marché Mame Diarra wax naa numéro bi 77 la 165 95 95 dibiterie fast food ak wàllum traiteur lépp dañ ci yëngu yàlla na seen jàmm yàgg Cheikhouna maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci ngaaka la ñuy dellu fi ñu nekkoon ngaaka yaakaar na da nga passé 8e de finale kenn yëgu ko nga passé li nga xam ni mooy quart de finale joué woo ko demi finale fekke wuñ ko nga jékki-jékki rek ne finale ak ngaaka kan lay finale loolu quand même parce que finale boo fi gis am na ñaari équipe yuy joué ngaaka finale bi moo kan la vraiment ci plateau la ñu nekk àdduna ak ñuy seetaan bëgg nañ mu leer rek quoi finale waaw fête finale c'est dans la tête finale esprit la mooy gëm bi ngay gëm sa bopp mooy li ngay def pour sa bopp xeex bi ngay xeex ak sa bopp pour doon ki nga bëgg doon sooy xool ci réalisation bi da ngay gis ngaaka bu jóge ci benn dëkk bu moderne ñëw ci beneen réew boo xamante ni ça date depuis très longtemps et nit ku nekk ci lépp lu ngay yëngu ci àdduna bëgg nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ciy final mooy ñoo ciy gën a fës tey joueur buy football bëgg na dem ba final mbër buy bëre bëgg na bëre ci grand combat yi et ci li may yëngu muy musique hip hop tey quoi qu'on puisse dire am na loo xamante ni liggéey naa ko fi que ñu bëgg ko wala ñu bañ ko tey mu pop Galsen te duñu tudd Ngaaka Blindé et liggéey aussi boo gis dina am ñi ma ko doon waxee ci def buzz foog ñii di bëgg ñii di siisu wax naa ko ci benn morceau donc di nga dem ba nekk ci ay circonstances yoo xamante ni. mën nga ci ñëwaat ci son bi nga doon wax liggéey booy def faaw am ñuy bëgg am ñuy siisu mën nga ci ñëwaat ci refrain bi wala nga mayaat ñu ci lenn rek quoi. waaw dama doon wax ci refrain bi may leen ko jàmm waay ala ñuy wax borom ndam du waay jël mbokk iblisu fii lu waay di def ak ñii di bëgg ñii di siisu bokk na ci sama son yu gën a marqué public bi et loolu ça date depuis très longtemps dëgg la tey booy nekk ci benn mbir ñëpp di la gis ngay percer ñëpp di la gis ngay avancer dina am ñoo xamante ni amaana li ngay def mën na leen déranger mais noonu la àdduna bindoo ku ci nekk ci li nga nekk yoon bi nga nekk di nga dem ba toll foo xamante ni di nga am ñooy déranger mais kañ ngay déranger bis boo demee ba war a bokk ci ñi final bis boo demee ba bokk ci ñi ñuy tudd tey bu fekkee ni représenté wu dara tey ci milieu animation bi nga nekk wala ci milieu rap bi ma nekk su fekkoon amul dara lu ma ci représenté kenn du ma calculer bay bëgg wala bay bañ. parce que aw ma impact boobu aw ma concurrence jàpp nga ne you were the top. moom laa bëgg doon. kon doon moom na laay ko ba tey aspirer ok. moom laay aspirer et peut-être tout le temps dama koy wax bëriwul ci ñi nga xamante ni bokk naa ak ñoom génération ci musique bu may def loo xamante ni def nañ ko lu ma deful pour ne pas dire def naa lu kenn def. bëri na ay défis yu ma relever. bëri na fu hip hop duggul woon ma duggal ko fa. bëri na ñu nangul woon ma nangul leen donc tey ku bëgg ak ku bañ lu mënti xew ak lu mënti am final rek laay football
su ma nekkoon mbër aussi grand combat rek laay. mais tamit mais hip hop loolu la xam naa Facebook baa ngi toj bi que sànq maa ngi gis ñi naan ana blende yi. mën naa ko xool li nga xam ne moo fay xew yëpp mën naa la ko wax. am na ñoo xam ne ñu ngi naan lan mooy sa relationship ak Dip. ak YouTube bi ak Instagram bi. ñu ngi ñuy Dip lan mooy sa relation ak ñoom parce que Abba soo xoolee di nga gis am na ku wax something about. relation hip hop relation. musu leen a clash sometimes doo wax dara nga xalaat. sama nek bi daaw ci heure bi ci lañ toogoon bi ñoom ñëpp. ci lañ dëkk ci relation ci lañ dëkk daaw ci mois de décembre daaw bi ñoom ñëpp sama nek bi lañ nekk. te yaakaar naa ni man bon artiste bu agsi final nag laa wax de. kuy finalu ku ne. kon Dip agsi na final wala agseegul. ci champion yi la bokk. ok moo tax nag je m'attendais à ce que ci secret yi mu joxe nii yi muy wax ni que day génn demain que dinañ ci gis Dip wala dama bëggoon mu génn. non mais c'est que man bu Ngaaka Blindé taxawoon wax ñu kii demi-finale la toogee lañ ko éliminé kii. quart de finale la yem man ak kii ñooy dem finale parce que hip hop bi quand même ci seen génération ñoom am na One Lyrical am na ay ñoom Omzo Dollar am na ay Elzo Jam Dong donc am na Dip am na ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu donc am na Nara Pi ma nga Kaolack donc ñooñu dañoo nekk ci hip hop parce que man damay suivre hip hop de près et puis ñooñu ñëpp nekk ci Ngaaka kan la àndal finale ñan ñoo toog demi finale ñu toog quart de finale xam nga loolu moo ma gën a bokk na ci lu ma gën a metti wala naxari ci rap dafa waroon di am ay face to face. rap battle. waaw comme nu lamb di amee ay ñaari mbër yu. loolu animateur hip hop bi am nañ ci part de responsabilité. ay ñoom DJ Tall ay ñoom Pape Sidi Fall ñoom Kals. ku nekk mun nga nekk sa coin ne waaw maa fi nekk maay king bi maay lii maay laa dafa après dafa yomb mais balaa mu doon gën a neex dëggantaan. ñu woote ci stade bu ngand wala ñu woote ci plateau bu ngand. teg artiste ne leen jox leen ku nekk micro. loolu moo doon tax affaire yi neex quoi. c'est ça mais Ngaaka est-ce que maire yi nga xam ne ñu ngi doon jooy. ci say son ba tey yaa ngi leen di bàyyi xel. parce que fi toll nii clashante bi nga gën a def priorité. la passe album bi quand même jooyu xol. ndeysaan bi nga war ko indiwaat maire yi ak xale yi di ci jooy parce que da nga dugg ci xol yëpp laal ko man bokk bu dee dama lay bëgg ba lay suivre son bi ma indi ci yow. mooy son boobu waaw donc vraiment fu ñu toog ma wax la ko. est-ce que genre son yooyu yaa ngi koy bàyyi xel ci say album. mi ngi ci album ñu ko xamul nag ñu xamul son bi nag. jooyu xol xaw ma ndax suñu réalisateur bi mën nañu ko may mais quand même buñ ko fi tegee wala ma bàyyi la ba nga yegg sa kër nga tàppe nga xam ne YouTube bi. jooyu xol vraiment dina laal sa sensibilité quand même. dina laal sa sensibilité ku bëgg sa papa wala nga bëgg sa yaay wala nga am attachement ci say parents dina am nu mu la def quand même. clash bi di wax ci li nga xam ne mooy actualité pourquoi pas wala ci mbëggeel li gars yi di def fii mais tout le temps ñuy clash ak dimbali ma sa waa Régis ñu ne jooyu xool ak utal rek loo ci fàttali nga may ñu ko fi nga quoi dimbali ñu rek si jooyu xool dama doon wax li ko destroy dina toog taxaw tëdd brain maa ngi nam xalaat ba yooy nekk booy am li mu gëm gis vision boobu ne dana ko dox balaa naajo booy léeg-léeg mu toog ba jiitaaroo nga ñu tuuru nga laaj ko mu ree muuñ ngir rekk bañ jooy ndax dafa gëm am na ñu ko gëm ba mu jaral leen xëm am ñu gëm bii booy du dem mer ne ma man dama sonn sa kër bàyyi dama fi tray karaay praay dëkk si jënd ko jaay leba ko faay yóbbante wëgg di faayat njëkkante wëgg di raayat dëkk fu ne luwe weer dee ñu génne jabootee ku ne mag ak gune cuune puune boo tiitul bàyyi wallaay billaay di nga mucc sa kër bàyyi maam ne ma li ma liggéey barki démb liggéey ko démb bul tiit bu ragal demal maa la ngemb jinne ne ma mun nga rabba am 1000 millions rabba ami milliards waaye li ma bëgg mooy nga jàng pour xam jàng pour am jàng pour gam jàng pour ñam jàng pour xam lépp fépp ndax mooy fësili foo rek la ma dikkee woon dem ma fësili is not a dream am nga flow mën nga riim bu may nekk xale hip hop mosul bokk ci samay dream mais lu la yàlla traceel góor foog nga jaar ci rek du hasard man ak maa ngi ko fon bi léegi foog mu wàccee yombul way bu am 4 ans 5 ans nga ñëwaat nga joxaat ko rappeur bi mu jaar fi mu jaaroon macha allah Ngaaka Blindé donc Ngaaka toogaatal tuuti noppalu ko ma jël beneen invité ñëwaat ñu yeggal suñu waxtaan salaamaaleykum. ana sa micro fooy waxee. ok nu ngi lay siyaar da nga koo seeree. waaw maa lay nuyu ñaan sañce ba matt géej temps yi ñuy xale boo sañcee lu mel nii da ngay génn tàggoo sama kër turandoo laa jëm. temps yi ñu nekk booy waaw boo sañsee lii sama ko turandoo laa jëm ñu ngi lay kontaane bàyyi la nga présenté wu wax ak téléspectateurs yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Parcelles fi mu dëkk di sant sama yaay ak sama papa
di gërëm antaloo nag moom solal. macha allah waaw. ñun ñu toog ci plateau bi dañ lay xam mais tey booy présenté wu ci téléspectateurs yi yow yaay kan. man la Papa Ndaw. benn jeune talent rek. parcelle laa dëkk parcelle yëngal ko nag. parcelle laa dëkk inte 10 ko ñu modloo. waaw xam nga rek ndaw laa tamit damay door a door rek. yaa ma gën a xam. mais ci banlieue bi na nga fa amee coow et que téléspectateurs yi wala nit ñi ci monde showbiz bi taxu ñu laa xamee noonu sa kam gars yi dañ lay rënk da ngay làqatu ba ci kanam parce que banlieue Papa Ndaw banlieue bi mu ngi koy ruubee surtout fi nga xam ne fa nga dëkk tey ji lan ngay xaar pour génn ci li nga xam ne moom mooy écran bu mag bi. waaw yàggatul Aba. instant bi nii maa ngi waajal le 29 décembre 5 Almadi. 5 nag moom xam naa du ñàkk ngeen yéen da ngeen ko yeb yéen waykat yi. surtout non yabuñu ko sax 5 trop. yabuñu ko sax Awa. yabuñu ko mais xam nga amagul album benn son ñaari son 5 lan mooy loolu waa koñ ba waa koñ ba la. sama people la. waaw. moo leen moom. mais pourquoi ban inspiration la am ba ñëw toog ni artiste la wala waykat la. waykat la. ban inspiration bi fan la jógee. man ba may nekk inspiration li tax mu ñëw ci plateau bi wala inspiration la moo tax mu commencé way. kii xanaa kay du yëpp gum yëpp Papa Ndaw ba koy laaj ban inspiration ko indi ci plateau bi. ah ok. man ba may am 8 ans maa ngi way. 8 ans. muy ma xool. ragalut de. Sikar laa doon def. Sikar. mu doon Sikar bu may nekk xale. dëkk inte 11 di Sikar. damaa bëgg ñu may ma benn plateau boo xam ni ñi ñi xamagul. laa ciy bëgg di invité ñi xamagul ñi parce que da nga ciy gis ñu neex ñu am fit. xam nga papa mi bi mu amee 8 ans la commencé way lan la doon way. waaw loolu laa bëgg a. bi nga amee 8 ans. waaw dama doon Sikar. loo Sikaroon. ay Sikar Baye Fall rek. mais 8 ans. 8 ans. mooy ban si. après. may ma ci. bëgg ngeen ay ñaan nag yéen ñi. waaw. aja papa fàtte na ko 8 ans daa yàgg nag. yan Sikar la woon mais. après ba mu duggee inte 10 sama gars yi sama gars yi ba mu fa duggee xam nga commencé dugg si aar bi gars yi di mu woyloo ay way Wally Seck si laa woye benn vidéo Wally Seck boobu noonu si la ma gars yi commencé ràññee affaire yooyu noonu mais continuer am commencé woy après di dem si simbi si mbapat yi si jaaxaarloo yi xam nga di tarbiyu daal waaw di tarbi bu baax inte 10 saa dëkk. foofu la Pape Samba juddoo mooy ci wetu école bi léegi mën nañ la bàyyi nga dem playback après bu ko defee ñu waxtaan ak yow mais Wally Seck moom li mu def ci musique bi loolu bari na xale yu bari di way Wally tax mu way yu bari yow Aba mu ngi may way nañu dem TFM seetaani ambiance ndeysaan man lay way mbokkum yaayu ana sama jigéen yaa ngi dégg bakk naa la jinnaa la yaay taaw way li ñi nga weddo mi gar mi yaa ngi ci yow sa yaay booy nee na baax nga sa baay nee na baax nga doomi garmi nii la mën a mel Aba yaay borom ambiance. ayca nañu tàcc papa mu dem playback ñu déglu ko am na fi du ragal de kii de sama waykat lay doon. Aba papa maa ngi ko invité seetu bi ndeysaan dama ko invité seetu bi mercredi. day ñëw nga ñëw ñu toog ngay woy rek. téléspectateur bu xool nga woyal. mercredi incha allah. ayca fu mu génn daan nooy nepp nag ayca nañ dem ak papa nu ñëwaat léegi ci plateau bi yeggali suñu waxtaan xam naa ni benn invité wala ñaaree des bu ko defee ñu tëj plateau bi il est 3 heures je pense su ma juumul ayca xoolal benn loxo bi ci poos du ngaaka de benn loxo bi ci poos bi. bëgg naa la baby nopp naa la baby sama xol bi ci nekk yaa koy tërë bëgg naa la baby nopp naa la baby sama xol bi yaa koy tërë saa yoo ma jege sama xol bi dafay neex saa yoo ma sore xol bi
bàyyi xol bi ngay bërë bërë waaw dama laa ma chérie dama laa man li ma dégg mu yëngatu fii gisuma ko seenu ma ko waaye bëgg la may nduru sa xol ma jege ma def ko wi fii ñu connecté suñu xol ndax réseau ba lay doon xale bi jaral na ma lu ne wuy fu ne di bëgg naa la lu ne xale bi jaral na ma lu ne wuy fu ne lu ne yaay lu man de yaa ko moom sama xol bi yaa juróom lu mu di wax ma ni waaw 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 fal naa la sama buur sama xol bi yaa fi buur lu mu di dogal ma ni waaw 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 est-ce que tu n'as le baby ba ñëpp xam ne ma la waaw dama la yaa ko liggéey ba tax tey chéri dama la bëgg naa la baby nopp naa la baby sama xol bi li ci nekk yaa koy bërë bërë bëgg naa la baby nopp naa la baby sama xol bi yaa koy bërë bërë waaw bëgg naa la bàyyi xol bi ngay bërë bërë waaw dama la ma chérie dama la lool bëgg naa la baby nopp naa la baby sama xol bi li ci nekk yaa koy ñu tëj ko mën ngaa sant ñi nga bëgg a sant gërëm ñi nga bëgg a gërëm ñëpp. waaw ayca waaw maa ngi gërëm waa Unité 10 di gërëm waa Parcelles fi ma dëkk fi ma juddoo Parcelles laa tiitaroo di nuyu Ba Fall yëpp ak Yaay Fall yi di gërëm sëñ Mbaye sama doomu ndey sama waaji di gërëm ñam mbaalo di gërëm Antolo moo ma solal di gërëm waa Unité 10 ñëpp asalaam. am na solo ñu ngi lay kontaane demal joxal ma sama micro foofu am naa beneen invité boo xam ni mu ngi foofu donc fi ñu nekkoon ñu ngi def tabac nag. waa sa best waaw waaw ngay dégg son bi rek xam ne am na fu mu xale yëpp foofu lañ génne xale yëpp foofu lañ génne et macha allah ñu ngi def liggéey bu am solo donc dañu yeggale ak ki nga xam ni moom mooy blende bi King Baba am naa benn surprise boo xam ni pour yow la balaa émission bi jeex dina ñëw donc fi ñu toll ni balaa ñuy ñëw ci surprise bi dañuy waxtaan yeggale suñu waxtaan album bi ñaata son moo ci nekk ak son yi seen nom bu ko defee ñu doog a dem ci surprise bi balaa ñu tëj plateau bi mu dund surprise waaye. waaw non nañ dem. dimbali ma rek. dafa curieux bëggul surprise. demee na quoi. nañ dem ci album bi nga wax ñu. ñaata son moo nekk ci album bi. waaw album bi ak son bu ci nekk nu mu tudd. dinañ ci am 16 titres ah. dinañ ci am 16 titres ak benn bonus track bi ma def ak artiste KBC yi muy label bi nga xamante ni maa ngi liggéey ak ñoom. Matadi Cool Lamps Sori l'officier Idja Nara Max donc ñoom laa defal bonus track bi ci morceau yi nga xamante ni peut-être mooy morceau phare yi à part Secret 7 dinañ am I Don't Know mooy benn morceau bu ma def ak Adiouza. may ma waa régie dimbali leen ma rek fi nga yem noonu baax na ñu xool. I need peace for my niggas. I need love for my niggas. Aïda Samb la ci àndal donc man xam naa ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci. non du loolu de. dafa génnagul lii. waaw non day laaj nu ma def ba am koog yooyu. loolu ngay laajte man la Aba fi ñu toll nii mën ngaa yeggale. album bi rëccul fenn dara seennul donc li muy laajte mooy nan laa def ba am ko parce que dañ ko sécuriser trop. moo jaaxal ñëpp. non mënul nekk. loolu dañ ciy dugg loolu. fan la son bi jógee. ngaa kat dama la seet si nga am loo ma dénk bu ma waxee fi son bi jógee loolu dinaa ko wax léegi ma bàyyi mu sedd wala ñu yegg. ok. nga xam ne mooy séance d'écoute bi normalement di nga ko def. ak fan nga ko def nañ ko tey ba pare. def nañ ko tey ak journalistes yi yaatal nañ ci morceau yu bari ko tey pour ñu mën ko tamit yóbbu ñu jëm altine suba li si des bareetul. non bii maa ngi ko def ak Aïda Samb mu tudd Jaspis. Jaspis. son la boo xamante ni aussi comme souvent dañuy faral di wax bu ñu nee artiste rappeur. bu maire yi rek ñu ne Ngaaka Blindé bëri na ci looy dox di gis maire yi di la wax ni doom dama laa bëgg wala dama lay déglu wala dama lay bàyyi xel maa ngi ci char moment yëpp son bi bokk na ci son yu ma ëpp yaakaar que mën nañ ci gis seen bopp ak bépp doom boo xamante ni tamit am na cofeel ci waajuram
dina ci gis boppam. sànq yaa ngi may wax est-ce que jooyu xol bi ñu doon am 2013 mun nañ ko amaat ci Secret 7 je pense que bii même bu fekkul bu dépassé wul jooyu xol ci émotion ak ci écriture ak ci jaar-jaar. jooyu xol du ko dépassé. titre bi nu mu tudd bii mooy Just Peace. Just Peace. waaw Just Peace. ah juste jàmm Just Peace. juste jàmm waaw am na solo donc. am nga a new fan a new follower man. yow ah ok. merci beaucoup thank you so much. lii mooy lii mooy importance su invitation ak importance su plateau kenn ku ci nekk da ngay gis loo gisul woon ci artiste bi xam loo xamul woon ci artiste bi donc am di Cuus am di Colobane maa ngi lay kontaane di la nuyu bu baax mais à part ñi nga xam ne yéen a bokk fi ngeen liggéeyee yéen a bokk label bi ngeen nekk yan artiste ñoom ñoo nekkat ci album bi. ci côté rap am nga One Lyrical. def nañ benn morceau boo xamante ni aussi mu ngi tudd OKIS morceau boo xamante ni bokk na ci samay favori ci album bi. ci côté musique ci côté technique et ci côté message aussi. voilà moo à part moom aussi am nañ Barak Adama bu section d'assaut. def nañ benn morceau aussi bu tudd Abi. ñu defee ko France muy benn morceau aussi bu international et Pape Diouf aussi mi ngi ci biir album bi ñu def si benn projet bu tudd Jaxasoo nekk aussi benn morceau boo xamante ni tamit originalité nit ñi mën nañ ko ci gis Pape Diouf aussi ci beneen facette Adono wax naa ko léegi ak Adiouza morceau bi sénégalais yëpp nag di gën a xaar wala bi leen gën a impressionné mi ngi tudd Seyal bi nga xamante ni def naa ko ak Abba voilà comme li nga tàcc ni non yéen a soxor non mais yéen a soxor non mais yéen a soxor non mais risque la coow li saa yi bëri na trop daf doon wax wala doon way non merci beaucoup léegi li nga xam dama leen koy may tuuti balaa son bi di génn ngeen am ko mooy bi ma demee studio ñi nekkoon ci studio bi laa njëkk a impressionné. dëgg la kon walaay dëgg la kon waa Sénégal nañu xaar beneen facette. mais Abba dafay rap wala dafay non mais en tout cas ngaa ko invité na ma wax na ma ne ma dama bëgg nga participer ci son bi est-ce que doo ci def lii ak lii ak lii ak lii. déglu la di la seetaan ma ne ko am ma yokkal la ci lii ak lii ak lii. walaay dëgg la ñu ubbil ma dugg ci studio bi def gars yi ne impact ñu reprendre leneen nañu defaat beneen couplet ñu defaat ko mun même man dugg ci biir hip hop bi bokk ci son bi mais mu nekk lu doy waar. xam ban son moo dul nekk it si album bi mais si séance d'écoute yi son bi ñu gën a miser boobu bokk na ci. et c'est-à-dire ñu bëri dañ doon xalaat peut-être bu ñëwee ci morceau bi genre dafay comique wala dafay def ay délire morceau bu fun la. bu open boo xamante ni morceau sénégalais yi la dinañ ko bëgg. ban la mooy seyal bi mooy seyal. et puis bi mu ñëwee ci morceau bi da nga choose the right kii. pour open ak fun. visionnaire la kii. exactly da nga choose the right donc mooy li wax tout le temps. et à vrai dire amoon na beneen actrice sax bu waroon bokk ci morceau bi comme liy feeñ toujours ci sama liggéey damay bëgg tout le temps di relever ay défis peut-être ñoom ay messagers lañ am nañ ay nit yoo xamante ni ñu ngi leen di suivre te bu ñu waxee ñu dégg leen. des fois nga am ay morceaux yoo xamante ni peut-être arrangement la rek coaching la top line nga leen di tegal ne leen lii mooy morceau bi. lan nga ci mën a def. suñu amee inspiration def ko ci bu ñu amul nga orienté leen ñu def ko ci morceau bi génn def tabac egg foo xamante ni peut-être bu nekkoon yow kese du fa egg message bi gën a fluide egg ci cible bi nga xamante ni am nga ko ci sound bi quoi. maa ngi jox Sénégal yëpp lundi ñëpp rendez-vous ci dëggantaan donc nu xaar ko foofu di ngeen ko fa am en exclusivité génn nag génnul man dinaa ci animé lundi bu soobee yàlla donc fi ñu toll nii kii nu am ci plateau bi. est-ce que doo ma al 100 francs moo la. beneen phénomène la. doo ma al 100 francs mais fi ñu toll nii ay 100 francs amu fi beneen phénomène moo ñëw toog ci plateau bi et yëmbal. ki dafa nekk fierté ci ñoom bu rëy rëy Malika Kër Massar benn barak dañu koy dund dañu ko gëm déjà bu woyee nga ni tabarkalla bu taasoo nga ni tabarkalla mais bu waxtaanee nga ni kenn du moom sëñ Garmi nu ngi lay siyaar nanu siyaaree sëñ Maysa noonu la ñuy siyaaree sëñ Garmi mii toog soxna Maysa ñu ngi jéggalu sëñ Garmi ndongole maa ngi lay ziar bu baax di ñaan bu baax na ma ko waxoon rek di li bëggee Abba yow it borom xolu jamaa bi di bëggee xale yi perpendiculaire yi comme d'habitude. dëgg la. yow moom maanaam balaa maa wax lenn quoi. dañ lay remercier xam nga lu tax. yow da nga gëm ndaw buy ñafe. ndaw buy gëm boppam. Abba bari na ñuy toog nekk ay animateur nekk ci télé
pour nit ki pour ñu invité nit rek surtout seen talent dañ koy lu fu ne la ñuy jaar ci moom ay fekk lu ne. mais yow da nga nekk nit koo xam ne da ngay sot. plateau yi pour ñëpp la da ngay sot pour jeunesse ak xale yi nga xam ne ñu ngi ñëw bëgg. loolu kon bu ñu fi toogee fii ñuy ay banlieue suñu fierté nga yow te dañuy kontaan ci yow bu baax. di wax ne nag lépp loo mën ren bu déwénee yàlla na nga ko amiin yaa rabbi parce que tamit da ngaa ñàkk ñaan. sa connaissance may na la nga invité ku ne. mais toujours say plateau ak lépp la organisé. diñ ci génne ñaari nit ñoo xam ne rek. kenn xamul leen pour bëgg ñu wane leen. mais banlieue bi dafa am lu ñu ciy wax dañ naan banlieue bi amul ay gentleman banlieue bi amul. aba bu ma yëngal waay. kaay waxal lan moo am ci banlieue bi. lu am ci banlieue bi loo xam ne bu ma ko waxoon firaawu na yàlla baal ko. ayca lu xew ci banlieue bi. wax naa ko. mu ngi toj Instagram bi. ngaaka ci banlieue bi nga def. dëgg la da ngeen di compter. ñoo fi dàq sañse. da ngeen naan benn waay. ñoo fi dàq sañse. ñoo fi dàq way. ñaar ñoo fi dàq rap. ñett ñoo fi dàq fubal. ñeent ñoo fi dàq animé. juróom ñoo fi dàq bind texte. juróom benn ñoo fi dàq ñaw. juróom ñaar ñoo fi dàq doxaan. waaw lan moo tax nga yóbbu banlieue sax ci doxaan. non xanaa xamu ne doxaan ci civilisation la ko. góor yàlla dëgg ñu ngi koy xamee ci bëgg jigéen. léegi fi ñu toll nii barki dem bi ñu invité ci plateau nga ñëw ba dem. anam yi dama ko dafa nekk sa ginnaaw am yu mu ci wax. ndeysaan. ma ne ko li ngay def nii mooy jëw. der baa ngi noonu yàqal. ana der baa ngi noonu yàqal xam nga kii day yóbbu. abaa daf may jaxase ak yow. der baa ngi noonu man maa la yàqal. bëgg xam nga kii gàkka la bëgg man maa la bëgg. léegi Garmi est-ce que yow léegi loo programme parce que sànq bi ma la fekkee fee da nga teg sa programme bopp tegg suñu programme. waaw loo programme yow tey. xam man damaa jàpp ne télé bi maa ko moom. pour man dañu ma ñëw rek ma foog ni maa moom télé. léegi yow lan mooy sa programme. xam nga koroog damaa ñëw andi 200 francs. waaw et booy toppal fële 200 francs. tey Abba sa jumbax laa andi. waaw mais est-ce que ci yow est-ce que sa jumbax gi 200 francs bi dina ci nekk parce que plateau bi yaa koy tëj sa jumbax gi da nga ciy def 200 francs bi bu ko defee ñu tàggatoo ak yow daal di tëj ak ngaaka mu jeex. waa nag dama bëgg nag sa jumbax gi ambiance la son boo xam ni dafa bari ambiance neex su ma ko defee ba pare bongo yaa ngi nii xale yi dañuy ambiance dëgg neexul. tey fii da nga xam ne lu boobu maar de way rek la. léegi yow imaginal ma ne la dafa jongama kaay nga fa tol ma ko selfie ko partagé ko dugal ko estati jongama nii la war a mel. jongama nii la war a mel. xoolal nga ka benn de li mu woy man damaa neex loolu lu mu. li mu woy man damaa neex. loolu lu mu. yow King Baba li mu woy man damaa neex. ay loolu lu mu. et final rek lay football. nga rencontre petit non final rek lay football. e bëre combat rek lay bëre du mag sa mbër bu ndaw nga ra combat rek lay bëre ay de waaw waaw wuyaay séri boy la nga ma xantuma yaay sama séri kokode sama xol bi yaa koy jubati sama xol yaa koy dekode ma yow ma daal sa komati séri ndax attan nga ma yow jaas ma yëkkati ku bañ ak ku nangu yëpp séri boy man nga nopp ku mu neex ak ku mu neexul yaay sama xabibi ku mu neex ak ku mu neexul maa lay teg ci axe ku mu neex ak ku mu neexul yaay sama xabibi ku bañ ak ku nangu yëpp sama séri VIP la ku mu neex ak ku mu neexul yaay sama xabibi waxi noonu de bu ko tontu sax aw ma seen jot ki la bañ ba bañ la te bañoon tuula loo ko mën di waxi du ko gis ndax bañal ga lay xool xoolal say noonu de bu ko tontu sax del sañ sa di ko romb xool ba di dagg te du ko faj loolu doy na ay dumay dóor doxal mbala mbala coow la mu saw joobo joobo jo soo tëddee ne la wal sa ginnaaw ba nag yaa ngi validé wal ba umu saw jot ja daa bari validé yaay ma abi daal kii maa ko bëgg yaa ngi validé wuy kaay ma wax la sax yaa ngi validé ana xadim caam bu sëriñ Abdou Karim validé jaara caam mooy sa yaay doomi gar mi nga yaa ngi validé kaay ma wax la sax yaa ngi validé ana waagaat borom Babelel validé bokkum day waaju baax ak oustaz kaay yaa daan validé waagaat kaay ma wax la sax yaa ngi validé Cheikh Tidiane Ba yaay génne Medina validé Séri li sa doy daal job ja daa bari yaa ngi validé Cheikh wuy kaay ma wax la sax yaa ngi validé Ekero Mucho I love you my baby amore mio yow sama séri sa tem déggal séri njéeme amar boo amee tàngal ko koy def yaayu ami moo njaay moo koy ma ci kom bébé mooy sa tàngal liminaat la gazelle ana ay da
chéri ama moo koy màcci comme bébé mooy sa tàngal li me naan la gazelle lay jóob la gazelle kay de Malika la gazelle doucement alibé joti njéeme yaay sama WhatsApp maay sa connexion saa bu la neexee connecté wul ma lay audio ma profil ko dugal ko statique saa yi ko soxla ma am appel vidéo photo ba ñu sinap ko ci xale bi ni ma ko bëggee xam nga dama koy wër séeri na ma ca yabo ca ku ma ca ba ma jël rek ci bu beer ba jaxi gigéen cororan sa jumbax yu ma ñu wal sa jumbax bi suñu wal sa jumbax gar mi njaay kay këlëm door ci matt mi aja umaliko mooy séeri mi ka bëggal cala na ma ca yabo ca ku ma ca ba na jël ba jaxi gigéen cororan sa jumbax waa Gambia sa jumbax nak wejan sa jumbax gar mi njaay kay këlëm door ci matt mi Badou Njaay ni mu la bëggee suwaadu xam nga daf lay wër na ma ca yabo ca yow ku ma ca ba nga jël galay jaam ba jaxi gigéen cororan sa jumbax waa Mauritanie sa jumbax waa Rosadas sa jumbax gar mi njaay kay këlëm door ci matt mi nga wax nga ni taxawal foofu ndax da ngay dem mais damaa bëgg ñu ànd man ak yow tëj plateau bi bu ñëwagum bàyyi ma jël suma dernier invité après ñu tëj man ak yow plateau bi loo wax nga ni ngaa ko moom la way ma teel le temps. non xaaral xale yi ñëw. déedéet dimbali ma rek loolu ci après dinañ tëj. final rek lay football grand contre petit non man final rek lay football bëree nga ko combat de lay bëree du mag sa bër bu ndaw grand combat rek lay xoolal moo woyoon lii moo tàccuma dégguma xam ko yow toogal noonu maa ngi ñëwaat ci yow joxal ma Mboy ma jaaga joxal ma Mboy mu yegg si macha allah xale bu am talent la tabarkalla et puis mag ñi dañ koo bëgg xale yi bëgg ko ñëpp bëgg ko maa ngi ñëwaat ci yow léegi Garmi Ndiaye dañu am Mboy maa ngi ñëw ci yow léegi Mboy ma jaaga donc ngaa ko yaakaar naa ni ñu ngi ci jeexantal gi fi ñu toll nii yaa ngi woon ci ñi nga xam ne yu yàgg ñoo ma ànd ci album bi ak son yi album bi day génn le 7 gars yi dañuy génn album jaayee ko 10 millions waaw album bi day génn lundi ñii dañuy génn album jaayee ko 10 millions ñii 5 millions ñii def vente aux enchères ak yooyu yow ngaa ko ban innovation moo am ci album bi nga xam ne mooy Secret 7 lan moo ci beesaat. su ma ko mënoon maye dama koy maye parce que xam nañ ni àdduna mel fii. surtout ci 2020 bi ñu nekk. maa ngi wax ni génne bi xam ne attente bi public bi soxla nañ ko moo tax ñu génne ko mais gis nañ ni réew mi lu bëri taxawee te li ëpp ci ndaw yi ñuy bëggee ñu ci bëri amuñu sax 5000 francs yu ñu jëndee CD. wala 10 000 francs yu ñu jëndee clé USB. te bëgg nañ bu ñu sañoon am album bi tey bu fekkoon amoon nañ possibilité maye album bi dañ koy maye. wante. comme li ñuy wax liggéey boo gis am na investissement boo ciy def nañ ci xaalis def ci énergie ñu bëri tamit sonn ci su ma limee sax dinaa juum ba tax suba incha allah rabi à partir de 16h ñu daje timis indi CD yi indi clé USB yi bëgg ñëpp jot ci ñu def clé CD yi à 5000 francs clé yi ñu def ko 10 000 francs ba pare di continuer di tàllaat loxo ñi nga xamante ni mën nañ ci fexe jënd ay loo ba ñeneen ak ñeneen jot ci parce que tey man am naa nit boo xamante ni su ma ñëwee ne ko dama lay jaay sama CD 1 million wala 10 millions nga jënd ko mais du challenge bi dëgg pour man mooy ndaw ñi nga xamante ni boo wootee concert ñooy dagg seen 1000 francs wala seen 2000 ñëw fekk si la nan lañ war a mën a def ba am ci album bi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko ndax ñi ngi lay bëggee ñi ngi lay follow donc deal bi mooy lundi 16h ñu daje fële ci Ngor Timis ñëw ak fan yi ñëw ak communauté yi ñëw ak ñi nga xamante ni bokk nañ ci album bi mu nekk benn journée boo xamante ni dinañ saafonte waxtaan signé autographe yi indi t-shirt yi joxe album bi nit ñi dem déglu ko après ñu tàmbali jublu ci suñu caravane bëgg jaar Guédiawaye Pikine Parcelles fépp ci Dakar dugg ci région yi Thiès ba Tambacounda ba Bakel sax bëgg nañ fa dem fekk fa ñi nga xamante ni bëgg nañ Ngaaka Blindé fexe xool na la ñuy def ba jot ci album bi incha allah man su émission bi jeexee laajuma la lii I don't think da nga am a very good communication skill. Thank you. da nga ko jàng like da nga am ba lan mooy sa level of education.
I want to know ndax rappeur la nag de waaw ndax da nga jàng music wala da nga am benn foundation of education lu mu doon parce que da nga am very strong communication strategy. Merci beaucoup. da nga am communication bu am doole. very strong ah. gëstu la rek parce que nit boo nekkee ci benn mbir lu tax sax loolu moo gën a incité ma tuddee sama bopp ngaaka. mooy koo xamante ni xamul dara. ku nanguwul xam ak ku xamul dara du benn waaw ku xam ne aussi. que xamul dara. toujours da ngay xool nan ngay def pour xam da ngay wër xam-xam bi mooy un ignorant qui sait qu'il est ignorant. il se tend toujours vers la quête day wut ouverture day wut recherche loolu mooy waral à chaque fois may gëstu ci ay waxtaan di gëstu ci ay débat du ma bàyyi dara mu jàll. ci lépp loo xamante ni xalaat naa ni mun naa ci jàngat dama ciy jàng léegi rek ki fiy jóge maa ngi naan kii aay na de parce que ba ci ñiy def gongo yi sax seen message yi ñuy jàllale damay suivre pour am xam lan laa fay jëlee peut-être loolu mooy tax souvent communication bi di xaw a tane baaxagul parce que ba léegi maa ngi continuer di jàng quoi. ci yoon bi parce que c'est un jeune artiste boo xamante ne fi mu jógee sori na trop ba tey jii mu yegg si fii dañ koy ñaanal succès bu bare parce que mérité na ko quoi vraiment suñu ngaaka la ñun ñëpp. am na solo ngaaka ñun ñëpp ñoo ko moom donc di kontaanaat bu baax ci ñoom. Cheikhouna ak équipe bi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool ñëpp wax naa ni ña nga foofu ca Golf Sud ci marché Mame Diarra et puis ci lépp rek la ñuy yëngu Cheikhouna ma nga ca xel comme dibiteri ñu ngi ci fast food ñu ngi yëngu ci lépp 77 ma jox leen beneen numéro bi 671 42 42 donc 77 671 42 42 ñu ñëw ci Mboy Madiaga moom itamit dafa bokk suñu invité yaakaar nañ sax mooy invité bi mujj balaa ñuy tëj ci li nga xam ni moom mooy plateau bi Mboy ñu ngi lay siyaar. mu ngi dox. ñu ngi sant alhamdulilah. nga génn fu nooy noonu. nu bàyyi la nga nuyoon tey kat téléspectateurs yi. waaw maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa Guédiawaye. di nuyu marché bu bees yëmbal foofu lañ juddoo. di nuyu sama xarit bi Ngaaka ñu bokk Guédiawaye. ndax ñun deretu Guédiawaye mooy daw suñu yaram. ñuy sant ñëpp nag di kontaan ci yow. di nuyu sama ñaari xarit yi toog. dëgg la waaw di kontaan trop ci. dalal bi comme li booy wax sànq sama xarit bi Garmi yow dawoo yoolee. waaw noonu la demee. dawoo hu waaw comme que invité nga yoole maan bi nag. waaw moo ko wax kay. mooy yoole. comme que dawoo yoole invité yoole maan bi waaw. te loolu moo tax lépp mën nga koy laaj kii moo ñu dawal yoole kay yow doo ko laaj loolu. awa gay yow nii da nga maa bëgg di ma dugal de lu tax lii sëñ May sa doo wax ci lii yow léegi fi ñu toll nii single bi génn la wala album bi mooy wàcc wala événement la ñuy waajal fi ñu toll nii. waaw gëm naa ni nag album bi xam naa ni. ñu ngi koy togg de. waaw ndax comme que woy nañu simb woy mbapat léegi rek ci mariage yi lañ jógee soog a ñëw fii. mu ngi feeñ ci sa baat. waaw ci mariage lañ jógee. te yàlla dogal na Ravin guddin toll ni mën nañ ko dénk. maa fa nekk tous les mercredis. nekk koo xam booy mbaa xam ngeen dinaa baal si. waaw boo ko defee ñëw baal si baal ba. mbaa ma ngay yëngu nam daan yëngoo ca taw nongolo. waaw yoole maan bi nañ ko jox. wallaahi. yoole maay borom te mën nañ ko jox maay yoole Ravin tous les mercredis. Baye Fall yi ba mu fekk yaay Fall yi ma leen di bégal ba 4h 5h ku ne tëddi. am na solo. waaw man tamit tey gars yi laay bégal ba 4h 5h. nu jaar Brioche Dorée mbala jaar ci pâtisserie Médina wala dem ca bant ya rek. àdduna amul solo tey mën nañ la bàyyi nga jukk may ñu playback mais balaa loolu wax ñu projet yi ak fu liggéey bi toll balaa ngay playback ñu. waaw projet yi mooy tàggatoo ak téléspectateurs yi. projet yi mooy di waaj ñetti single yoo xam te ñu ngi koy waaj fële ca làmp ñu ngi koy waaj di waaj tamit tous les mercredis ñuy woo suñu fan si yëpp Ravin. parce que Ravin Guédiawaye ña fa nekk ci ay wékat bari naan suñuy mag. suñuy morom suñuy rakk. mais paa bi woo ma ak sama ménagère ma ñëw toog mu ne ma yow lañ jox Ravin. boo mënul woon du la ko jox. waaw noonu la demee. boo yëngalul woon foofu ca Guédiawaye du la ko jox. noonu la demee waaw. kon nag ñuy wax ñëpp ñu leen nag tous les mercredis ñu ngi woo ñëpp Ravin may waaj sama anniversaire nag Abba. le 26 décembre Ravin salle Ndongolo may woo ñëpp di woo Guédiawaye gépp di woo booy ndax ñoom lañu am. waaw di woo ñëpp ngaak incha allah rabbi xam naa après. na la ñëw ci yow invité la ci waaw dina ñëw doomu Guédiawaye la doomu Guédiawaye la gerte Guédiawaye la am na solo. abaa di woo suñu xarit yëpp nag. am leen fulla rek daal ana lëf boo ci nekkee da nga ciy am fulla def ci farata
mooy tax ñu jël yenn saal yu mag yi di la ko dénk ak yenn bërëb yu mag yi c'est très important waaye nekk ci mbir di ci nooy ak di ci yaafuus li ma neex ci ñoom mooy que dañuy représenter seen milieu bu baax a baax am fulla rek looloo ma gën a neex ci dañoo am fulla waa at some point mangaaka dañu tiitandoo xale dañoo am fulla kii dafa maa dénk kii dafa maa jox a dénkaane te su ma ko waxul ba plateau bi jeex mooy man du ma gor man lu ma mës a am bokk naa ko ak waa Sénégal lu ma mës a xam bokk naa ko ak ñoom lantinoor laa du ma téye diw damaa ko kii damaa waxtaan ak moom dégg man nañu may Mboy mu playback te xam ne plateau bi maa ngi yow koy tëj Mboy mën ngaa dem ci playback ñu ngi lay sant di la gërëm ayca Mboy ngaa ko sama xarit la de wallaahi
noonu Mboy maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax Mboy jaajëf Mboy de poos yi la def calpe portable ba mu fees Mboy yàlla jàmmam yàgg artistes yi dinañ ma rey nañ ma joxal booy nañ jox waaw booy taxawal nii ak sa ambianceurs yi ñu tëj plateau bul wax garmi bul ma tooñ bul wax taxawal noonu ak ambianceurs yi rek taxawal noonu ñu ñëw tëj plateau bi ci yow donc dañuy dem ci Ngaaka li ma fi bëggoon a wax ci plateau bi li ma Ngaaka waxoon du ma ko mën a wax fii donc dama koy denc ba mardi parce que mardi dañuy continuer li nga xam ne mooy promo album bi fekk album bi génn ñu mën a teg son yi à la fële à la rajo ci dëggantaan teg son yi présenté ko li nga xam ni ñooy réew mi ñu final ma mën a final ak moom ñu teg son yi di ko décortiquer di wax li nga xam ni moo nekk ci son yi ci émission bu mag boobu nga xam ne mooy dëggantaan àdduna yëpp di ko bàyyi xel ma ànd ceeg moom ñu waxtaane li nga xam ne moom la ma dénkoon bi ma ko seeti jee parce que li ma dénk dafa fort dénku ma est-ce que xam nga ni rappeurs yi ñoo dàq fecc mbalax maa ni mais ci dëggantaan yow fi ñu toll nii da ngay tëj joxe rendez-vous suba fi nga xam mooy ci timis à 16h ñëpp ñëw fekk ñu timis ginnaaw suba ñu ñëw ci dëggantaan RFM 94.0 donc waxtaanee li nga xam mooy album bi ñu bàyyi la nga wax sama de la di la jaajëfal encore une fois di kontaan aussi ci opportunité bi ak émission bi di jaajëfal aussi sénégalais yëpp ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi si fu waaye nekk rek man Ngaaka maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax ni aussi ñi nga xamante ni bëgg nañ jege liggéey bi wala muy information wala luñ ci soxla mën nañu woote ci 77 465 39 39 ñi nga xamante ni aussi bëgg nañ CD yi ci Dakar ak fu ñu mënti nekk ci Sénégal am nañ fa ay représentants ñooñu tamit mën nañu woote ci 77 224 26 25 di kontaan encore une fois di wax ni tamit booy bi. Garmi waaw fil naa li muy def trop. waaw maa ngi lay bëggee bu baax a baax bari nga ci ay morom en tout cas man vraiment dinaa ànd ak yow ba nga xam ne ànd na ak yow. waaw dinaa fexe daal ci yow dinaa wut ci yow ay fexe parce que man damaa bëgg ku mën et puis damaa bëgg ku osé damaa bëgg koo xam ni tarkal la parce que am na ay message yoo xam ni du man da ngay def Ngaaka xamul ni woon yaa ngi ñëw tey la lay soog a gis donc bëri na ay morom yu mel ni moom yu nekk ci YouTube bi ak Instagram bi ak Facebook bi ñu ngi apprécier li nga xam ni moom ngay def et que vraiment ñu ngi ne nañ la teg loxo et buñ la tegee loxo peut-être nit ñi dañoo bëgg ku mën bëgg kuy féexal seen i xol donc vraiment ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu ngi ñëw ci yow léegi Awa Gaye ak Anna fi ñu toll nii émission bi dafa jeex. waaw émission bi tàggatoo fi mu toll nii man moom tey li ma jaaxal mooy ci suba Samira nga ma woowee tey nga woowee ma Anna waaye lépp benn la rek parce que ci ngoon gi yëpp damaa dégg ñi may bind message yëpp dañ ñaan ma Anna mi waaw ci mars la moo tax ci message sax mënu ma la ko wax may defaale coucou ñi nga xamante ne ñooy Anna moo xënee loolu lañ lay bind waaw loolu moo tax donc Anna moo xënee waaw luy Anna moo xënee rek moo xënee nante yi xam nañ lan mooy Anna moo xënee ñoom Balla ak ñoom Wili am Anna moo xënee ci suba ba tey billahi naan ma Anna xënee ma ne mais Anna bu xëneewee an ma kii aw ma ci xaar arada askapa kii su ma ko am ñaa ñoo Anna moo xënee su ma ko am ñaa aw ma ci xaar arada amada anuma axalwa yow la ñuy déglu ay ca fi toll nii Anna ñu ngi lay kontaan di leen remercier bu baax a baax c'était un plaisir tey ñu toog fii toute la soirée bégal ñi nga xamante ne ñooy les Sénégalais de la diaspora ainsi que les Sénégalais qui sont ici au Sénégal donc dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon inch'Allah Awa c'était un plaisir d'avoir participé merci avec beaucoup. toi à ce plateau c'est toujours un plaisir di partager ak yow plateau rawatina ngeen séq gi nga xam ni moom ngeen ma séq nii moom mënu ma cee wax lu bari ndax ci loxo yi mu nekk la yow comme nekkoo ci yenn loxo Anna moo xënee gi moom faafu naa ci pour yéen ñi ma Anna xënee ci wut ay pexe après ma mën leen a wax ndax xënee na wala xëneewul Ngaaka rek leel ñu def promotion album bi waaw fa laa yem Awa Gaye ñu ngi lay kontaane ñoo ubbi télé bi ñoo ko tëj tey li mooy suñu sens. dama lay wax benn secret Pape Samba Thiam yaay numéro 1 fanam. li may wax nii Pape Samba ma koy wax loo. xoolal bu sañoon doo musa toog. wallaay dëgg la da ngay taxaw rek. nii xool koy yi tarkalla yàlla na sa jàmm yàgg yow ñun bi ñuy xale dëkk centenaire dañ daan dem Anse Bernard lu bari Anse Bernard dañ fa daan dem di fee kii di ay tàggatoo émission bi yenn ñii fi lañ yendu ñoom Of Mbaye ak ñoom ñii fi lañ yendu. mais xam nga lu ma jaaxal Of Mbaye dafa am jabar. Of waaw. waaw mais yàgg naa ko mais am na soxna ba am ay doom mais Abacho yàgg naa jeex waaw.
waaw Abba it's a pleasure once again samedi ambiance dafay nekk lu spécial ndaxte comme ni nga ko waxee ñooy yeewoon door ñooy tëj télé bi loolu yëpp pour yéen téléspectateurs yi it's a pleasure Abba all the time may discover ak yow ay xale ay talent yoo xam ne ñooy the future leader of tomorrow di gëm rek ne Afrique am na avenir boo xam ne mi ngi si loxo xale bu ñu leen jàppale rek te this is what we can do for you di leen wax rek ba ambiance again wala on a weekend start inshallah thank you it was a pleasure. Like me, I'm very happy. And congratulations to you. Yeah. Like me, I'm very happy to partager every show avec you. Donc vraiment damay happy every holiday always di partager show yi. With me. Ak you, yes you understand. Donc of mbay maa ngi lay kontaane di kontaane ñoom Saliou ñoom Soumaré ñoom Mohamed Ahmed Nia ñoom Cissé Papa Samba Thiam réalisateur bu mag bi kontaan ci équipe bi nga xam ne ñu ngi fi ànd ak ñun boobu ba tey ak promo sama waa ji maa ngi lay bëggee bu baax a baax promo am naa kuy jaay saabu yu baax ak ñampe yu baax tarkal la dinaa la boole ak moom kenn du yow sama waa ji promo léegi bu ko defee dinaa wax benn jour peut-être lan moo tax ñi nga xam ne ñooy techniciens yi ci kër gi ñu bëgg Abba Show émission boobu nga xam ne mooy Abba Show dinaa wax un jour lu tax techniciens yi bëgg ko parce que émission bu jeexee émission yi rek ngay gis ñu naan na gaaw a jeex dañoo sonn wala dara mais Abba Show ñëppay xàppi commencement ba fin parce que bu jeexee bu ñuy ñibbi macha allah yàlla defal leen jàmm ay rendez-vous beneen samedi ci ambiance rek jërë ngeen mais taxawal Pape Samba taxawal ma jeexal émission bi ak ki nga xam ni mooy Garmi l'homme kenn du yow l'homme 12 métiers yàlla na sa jàmm yàgg l'homme sama patron sama directeur sama yëpp l'homme yàlla na sa jàmm yàgg donc bu ko defee ak ñoom sëñ Maysa ñu ngi leen di kontaane bu baax mën ngaa tëj ak ambiance. bu leen ko takkal yéen i liggéey lanu ko xamee berkaa gi noonu yàqal tiyeesal doxal Abba yaa ngi ci liste bi ku fi bind bi ndaa la sa tur yaa ngi ci liste bi